Sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi moom ci wàccaay ngir dem tukki dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog moom mu toog ci seen diggante ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan ci seen waxtaan boobu moom sëriñ Amsatu tout tànk la waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko dama am tukki bu sori bu may waajal waajuram ne ko xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa mu ne ko déedéet du xeetu tukki yooyu waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi te loolu ñëwagul ca kanam muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boromam muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la lu mu bàyyi woon xel la ndax contrat la bu doxoon digganteem ak borom. ba tey ci firnde yooyu sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji nit ñi di xëccoo di buuxloo ngir xëccoo lalal ko si jaada bi ba daanaka xeex nañ ci xëccoo googu ñu koy xëccoo te sëriñ bi bañoon lool ku bañoon la xëccoo bi nit ñi di xëccoo ngir defal ko dara ngir darajaam bi nit ñi di yëkkati ci saayir ci kanamam lu mu bañoon la waaye biñ defee loolu sëriñ bi dafa dal di jël si jaada gi daal di dalal mbooloo mi ba mbooloo mi dal mu ne leen sama sijaada bii de dinaa ko lal ci bërëb boo xam ne kenn du fa jege te it lal ga ma ko fay lal kenn du ma ci dimbale nit ñi di xalaat ku ne ak xalaat ba nga ci am ñu naan ah moom de dafa bëgg tukki kon wala dafay dem fu sori foo xam ne bu fa lalee sijaada bi kenn du ko fa fekk wala yu mel noonu te fekk booba ma nga jubloo junj li nga xam ne mooy tukki géej gi nga xam ne contrat la ba tey bu dox digganteem ak boromam. mooy tukki géej gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ginnaaw bu mu mottalee téere boobu di Muxaddamatul Xidma sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Muxaddamatul Xidma boobu moo waral tukki géej bokk na ci lenn ci ay bindam yoo xam ne leeral na loolu nga xam ne mooy tukki géej gi mooy bi mu waxee ne sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi mu ne bokk na ci li waral tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg ma nekk kuy rëmm sama xeet dafa bëgg itam ma liggéey ji ca daw mi tukki géej gi itam noonu la amee ay sababu zahir ak ay sababu baatin loolu di lenn ci li ñuy leeral ci tukki géej gi nar a ñëw ci kanam incha allah. waaye sëriñ bi nag noonu la wàccee ca Jolof dal di sanc daara jooju di Mbàkke Baari ñu commencé nag di liggéey kër gi. diir boobu nag waxtaan na fa lenn ak kàngam yooyu nga xam ne ñoo nekkoon foofu ci Jolof. waaye nag lenn ci ay jafe-jafe ak ay coow jugoon na te jugee woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yooyu jëm ci sëriñ bi. ba ay coow yu bari juddoo ci ak ay wax ci ñi nga xam ne ñooy kàngami Jolof yi ba kenn ci ñoom daal di wax ne ñun suñuy doomu soxna miinuñ ci ñoom lii ñii di def doxin wii ñi di doxee suñuy doomu soxna miinuñu loolu ndax ñii dañuy buurlu ci sunu kaw daal ne ñii daal dara taxu leen a jóg lu du ñëw di buurlu ci sunu kaw bëgg xëccoog ñun suñu suuf si di buurlu ci sunu kaw te loolu duñu ko nangu. daan nañ leen dégg nag ci yeneen dëkk yi waaye nag daawuñu leen teg bët léegi nag yàlla def nañu ñëw ci sunu dëkk waaye na leen leer na duñu leen bàyyi ngeen dund ci sunu suuf si ci anam bii ngeen bëgg a dundee ak ñun. noonu la kenn ci kàngami Jolof yi daal di waxanteeg sëriñ bi ca façon waxin woowu. loolu nag ma nga xewoon ci jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi door a sëñ ci Jolof ci daara jooju ca Mbàkke Baari noonu la fa sëriñ bi nekkee ci njëlbeen ga coow yu bari juddoo fa noonu itam rambaaje ak naafiq yi di wéy di jaxase mbirum sëriñ bi ak tubaab yi ndax bu njëkk buuru ceddo yi dañoo amoon doole daan not nit ñi di nangu seen alal di dund ci ñoom di dund ci nit ñi di dund ci seen alal. waaye bi tubaab yi ñëwee andi doole ju bari ci biir dëkk bi ci biir réew mi loolu waral na ñenn ci buur yi amatuñu sañ-sañu di notal googu ju daan teg nit ñi ba tax na li ñuy def mooy képp koo xam ne bëgg nañ laa xeex wala ñu bëgg laa jaay doole dañuy fexe jaarle ko ci tubaab yi di la jaxase moom di wax naan kii de daf leen a bañ nangu dafay lempo nangu la lii nangu la def lii nangu la def lii di expliquer yenn détails yi nga xam ne dañ koy faral di wax gouverneur yi fi nekkoon ngir bëgg ñu dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom buur yooyu ak itam yenn naafeq yooyu nga xam ne ay rambajkat lañ nekkoon ci dëkk bii di yàq noonu lañ daan doxee ñu ci bari nag ci Jolof googu noonu lañ daan doxee seen diggante ak sëñ bi. loolu itam teewul woon daara jaa ngi doon dox mbooloo yi di bàyyeekoo fu nekk ci àdduna di ñëw comme ni mu baaxee woon a am fépp fu sëriñ bi nekk rek nit ñi day mel ni dañ leen a woo dañuy bàppeeku fu ne di ñëw di andi seen njaboot liñ daan bañ itam yàlla dogal loola itam jàppandi lool nit ñi di ñëw waaye teewul foofa tamit bu fukk ñëwee téeméer a ngi taxaw ngir xeex sëriñ bi ngir lor ko
mel ni daal noonu yëpp dañoo dëkk foofa ci Jolof. nit ñaa ngi xëy bi bu set di bind leetar di espionner sëriñ bi luñ jëlee ci moom information yëbbu ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi yor nguur gi mooy tubaab yi leeral leen ko noonu lañ doon dundee ci diir boobu. bi ñu demee nag ba gouverneur bi ñuy wax Leclerc nga xam ne moom mooy hakimu Louga maanaam moom mooy gouverneur bi nekkoon Louga daan fa atte moom Leclerc boobu bi jàmbat yooyu jógee ci rambaajkat yi bari lool ba mu reconnaître ko dafa jëlaat bataaxal boobu yónneewaat ko gouverneur général bi nekk Ndar te mooy gouverneur bu mag bi nga xam ne mooy gouverneur général bi fi nekkoon mooy hakimu Ndar bi nga xam ne moo nekkoon Ndar daan atte foofu. bi mu yóbboo dossier yi foofu nag ngir mbirum sëriñ bi ak jàmbat yi nga xam ne naafeq yi ak rambaajkat yi ñoo ngi koy jàmbat ci ni sëriñ bi di doxee moom bi mu jotee loolu mu nit ku teey la dafa gëstu mbir yi ànd ak dal ak teey jékki-jékkiwul rek daal di rabax yi dugg ci mbir yi jël ko te xamu ci lu ko leer waaye moom Leclerc moom dafa nekkoon nit ku tooy koo xam ne moom amul ak dégg maanaam mbir yi du ko lijjantil boppam moom li ko nit ñi wax rek ci lay jàpp waaye ki nga xam ne moom mooy gouverneur général bu mag bi nekkoon Ndar moom ku yeewoon la koo xam ne dafa teyoon lool daan bàyyi xel li ko nit ñi jox ci information mu koy déglu ndax noonu la demee wala demeewut noonu. waaye gouverneur bi nag noonu la wéyee ci enquête am yooyu ab diir dem nag ba am luy nuru preuve dem ba am loo xam ne day nuru nag ne lii moom preuve la ci li ma gars yi di wax te preuve bi mooy li Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu nettali mooy ku ñuy wax maam Abdoulou dafa ñëwoon Jolof bi mu ñëwee fekkante fi ak Samba Laobé bi mu ñëwee muy waxtaan ak Samba Laobé ba Samba Laobé xamal ko ne ko Ndar sax maa ngi fay defarlu sama cachet boo xam ne dafa yàqu woon ci ku ñuy wax diw foofu laa ko doon defaree bi waxtaan woowu jeexee ki nga xam ne mooy maam Abdoulou daal di waaxu dem fa nga xam ne mooy Ndar bi mu demee Ndar dal di laajte tur woowu ba xam ko dem ci place am bi mu demee mu waxtaan ak moom ne ko Samba Laobé sama xarit la sama wëlëre la daf maa xamal ne ma am na benn tampon bu mu doon defarlu ci yow maanaam benn cachet waa ji na ko waaw mu ne ko ndax baax na ci noonu la ko waa ji joxee mu mel ni ku koy essayé daal di koy tampon ci benn kayit daal di lem kayit bi yëbbu ko bi mu demee nag moom maam Abdoulou moomu moo bind benn bataaxal ci tampon boobu nga xam ne moom la tampon ci kayit gi kayit googu ci la bind bataaxal bi daal di wax gouverneur ne ko gouverneur man Samba Laobé maa ngi ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ngir ñëw dal ci sa kaw jihaad ba noppi wax ci yeneen wax yu ñaaw daal di lem kayit bi dal di yëpp bataaxal bi jox ko ki nga xam ne moom mooy gouverneur général. loolu nag di preuve boo xam ne ci la gouverneur sukkandiku nag bu wér ne liñ doon wax ci sëriñ bi dëgg la ndax yor na kayit boo xam ne dañ koo tamponné bind ci turu Samba Laobé mu signature am ba noppi ñu bind ci bataaxal bi kon amul benn sikk sàkk ne liñ doon wax ci sëriñ bi lu wér la loolu nag ci la gouverneur général bi nekkoon Ndar ci la sukkandiku ngir woolu sëriñ bi. noonu gouverneur daal di bind leetar ki nga xam ne mooy commandant bi nekkoon Louga ngir mu bind bataaxal sëriñ bi woolu ko ngir mu ñëw wuyu si ko ci biir woote boobu nag sëriñ bi daal di joxe ngàntu ndax moom daawul def dara ci lu dul muy am ndigalu suñu borom ngir mën a dem waaye noonu sëriñ bi daal di yebal rakkam bi nga xam ne mooy borom daaru di maam Thierno te moo nekkoon loxo ndey jooram. waaye ci biir loolu ndogal daal di ci am ndax ñi nga xam ne ñooy rambaajkat yi joxe si woon sëriñ bi ak gouverneur lu jiitu ñuy woolu sëriñ bi wax nañ gouverneur ne ko moom boo ko wooloo du ñëw ngir mu demal ko ci woote boobu nga xam ne moom lañ ko woo te bu ñëwoon itam du siggi xool la ndax loolu xam nañ ko sëriñ bi du siggi xool kenn ndax kersa gi nekk ci moom ak it woyofal gu mu woyofal àdduna tax na du siggi xool kenn waaye loolu wax nañ ko ki nga xam ne mooy gouverneur gaaral nañ ko loolu ngir loolu day tax ñoom xam nañu sëriñ bi te xam nañ ne noonu lay demee dina gën a nekk preuve seen diggante ak sëriñ bi moo tax bu borom daaru ñëwee te gis ñu sëriñ bi gouverneur nag gën a am preuve xam na nag li ñuy wax ci sëriñ bi kon dëgg la loolu nag gën a yokk ak nooneel diggante sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi fi nekkoon di gouverneur yi. noonu nag gouverneur général daal di mer lool daal di bind bataaxal ki nga xam ne mooy commandant bi nekk Louga na ko waajalal sa arme bu am doole te nga dem jëli ji sëriñ bi ndax boobu gouverneur jàpp na ne faaw rek xeex dina am xeex moom mënta ñàkk am ndax boobu mer na te loolu la gëm. te boobu itam sëriñ bi moom yëgu ci woon dara waaye bi ñu demee ba leeral ko loolu sëriñ bi xamul woon ne yëf yi noonu la demee te it xamul woon ne tubaab bi mbir mi toll na leen foofu daal di ne sama ñàkk ñëw de xam woon toll na leen foofu ci noonu nag la sëriñ bi daal di wooloo ki nga xam ne mooy borom daaru daal di koy yónniwaat ñaareelu yoon ngir mu delluwaat ci gouverneur. sëriñ bi wax borom daaru ne ko boo demee na nga wax gouverneur ne ko sama ñàkk ñëw dara waralu ko lu dul ngant rek amoon ngant waaye du woon dara moo waraloon sama ñàkk ñëw xaw ma woon itam sama ñàkk ñëw toll na leen foofu waaye su fekkee ñoo ngi ko yittewoo ba léegi itam dina mën a ñëw te it arme boobu ñu yebal nañ bañ a yàq seen alal bañ a
teg seen bopp coono di déplacé wu di indi ay armes ngir jël si ma te loolu itam mën naa leen ko woye faral mën naa ñëwal sama bopp te benn coono du ci am ndax fii moom xeex amu fi guerre amu fi aw ay amu fi jàmm rek moo fi am. noonu la leen sëriñ bi woye falee yoon wi noonu la yebalee borom daaru ngir mu delluwaat ndar ca gouverneur wax ak moom. noonu la borom daaru demee bi mu demee fekk leen jéewal sëriñ Bassirou Mbacke moo ngi nettali ne borom daaru bi mu demee jéewal ba àgg ci gouverneur di wax ak moom ki nga xam ne moo nekkoon interprète bi nga xam ne moo doon làppatoo kàllaamay wolof gi di ko firil borom daaru ci tubaab bi da doon soppi wax borom daaru ji maanaam li mu wax tubaab bi ne ko sëriñ bi loolu la ko wax bi mu paree li gouverneur tontu borom daaru dëppoowul ak li nga xam ne moom la ko wax ci la borom daaru xamee ne nag ki koy làppatoo di firi ay waxam dafa soppi ay waxam ci la demee ci ku ñuy wax Birane Diaw ne ko ñëwal nga waxal ma ak gouverneur nga firil ma samay wax ci moom. bi ñu ñëwee commandant bi daal di wax gouverneur ne ko moom dafa tuumaal ki ko doon firil ay waxam interprète bi nee na dafa soppi ay waxam léegi nag kii la indi ngir mu waxal ko ci noonu gouverneur daal di koy wax ne ko ay ca mën naa wax ci noonu borom daaru daal di wax Birane Diaw daal di firi ay waxam bi ñu noppee nag mu gis xar kanamu gouverneur général bi daal di soppeeku lool la nekkoon ci moom ak mer yëpp daal di wàññeeku. ci noonu nag gouverneur bi daal di koy wax ne ko li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii ci noonu mu ne ko comme noonu la demee léegi man ngaa dellu ci sa mbokk boo demee nga wax ko ëllëg mu wàcc te ñëw man maa ngi na demal sama bopp sax waaye comme li nga ma wax nii xamewu ma ko woon noonu léegi da nga ànd ak ki nga xam ne ma interprète bi may ki lay wan yoon wi nga dem léegi boo demee nga wax sa mbokk ëllëg mu wàcc te ñëw. waaye borom daaru wax na ne interprète boobu ñu ko booyaloon ngir mu won ko yoon bi ci rambaajkat yu mag yi ci la bokk. bi borom daaru xamee ne waa ji nag xam na ay mbiram ci noonu nag waa ji dafa commencé di tayallu di rey temps bi ngir bëgg du ñu àgg heure ba nga xam ne moom nañu war a àgg ngir bu ñu àggee day naaj ba nga xam ne sëñ bi du mën a xëy ñëw ci heure bi buñ ko woo ngir beneen lënt daal di am. tax na waa ji diirub yoon bi muy tayallu di rey temps bi. waa ji di tayallu di rey temps bi daal di ne ko borom daaru man du ma génn ci naaj wu tàng wi di dox faaw damay bàyyi ba kër gi sedd bi kër gi seddee mu dox tuuti daal di ne ko du ma dem te reeru ma te boobu kenn taalagul reer waaye noonu lañ demee tuuti mu ne ko nag man mënutumaa dem damaa sonn faaw ma fanaan ba suba noonu nag mu boole borom daaru boole ko keneen beneen ndaw ngir mu won ko yoon bi. waaye nag rambaatkat boobu dafa dénk ndaw li ci suuf wax ak moom ci suuf na ko na nga ko réeral ba ko wan yoon bi waaye bi ñuy dem waa ji di réeral borom daaru di ko jaarale beneen yoon boo xam ne bokkul ak fi mu war a jaar ba ñibbi fa nga xam ne mooy Mbàkke Bari waaye borom daaru ci yembam ci sotteem ci matam ak ci xelam bu ñëw ci la sukkandikoo ci bidiw yi topp bidiw yi ba àgg fi nga xam ne mooy ca daara ji ci waxtu bi mu waree àgg ci sëriñ bi. borom daaru Muxti nettali na ne jamono yooyu ma fa àgg waxtu njël waxtu fajar la àgg ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bari bu mu àggsee moo ngi fekk sëriñ bi taxaw bagage yëpp wër ko ci noonu itam donc yëpp takkatoo ngir yenn bagage yi bu borom daaru àggsee sëriñ bi njëkkatoo dal di koy laaj ana mbir yi nan la demee borom daaru daal di koy leeral laataa mi àggal sëriñ bi dog ko ne ko mbir mi tilim na tilim goo xam ne lënt na lënt goo xam ne tilim goo xam ne aajowoo na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole daal di ne ko andil ma fas wi ci noonu mu andi fas wi mu ne ko dénk naa leen yàlla maa ngi dem ci noonu nag mu digal borom daaru ne ko bàyyee naa la njaboot gi nga toog ngir nga sàmmal ma njaboot gi fi léegi moo ngi mën a nekk. boo demee ba sa yitte mat nag fii ci Mbàkke Bari mën ngaa delluwaat Touba soo demee nga xool ci dëkk yooyu ma sancoon Touba wala dëkk yi wër Touba fu la neex nga sanc ko fi noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak ñoom daal di. noonu la wéyee nag woo fasam wan leen ginnaaw ànd ak mbooloo yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ngir gunge ko ci yoon boobu noonu nag la sëriñ bi tàggatoo ak àdduna ci bépp rafet yoo xam ne àdduna moo ko doon jox ci mbooloo yeeg ñi daan ñëw di ziar si yëpp noonu la nag sëriñ bi sooboo ci liggéey boobu muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la wéeroo ci yàlla deseeg yàlla képp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wakkeelu ci alquran jublu yoonam ngir dem liggéey li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem nag ma nga ànd ak fukki nit yoo xam ne ñoo ko doon gunge waaye bis boobu nag li muy naqari li muy métti ci murit yi noonu la neexee ci ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar ndax keroog ba mu tàqalikoo murit yi ba wan leen ginnaaw ba yéeg ca fasam wi ci la sóobu nag ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar jaxasoo ak ñoom bokk ak ñoom liggéey bi ànd ak malaaka yi nga xam ne ñoo doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu badar sëriñ bi wéyee bayt yi asiiru maal abraari hiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru nee na maa ngi dox ànd ak woy baax yi ca ba may dox waaye noonu ñoom jàpp nañ ne ñoom laa àndal
te way baax yi rek laa àndal. masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillahi awdu masiru. mu ne sama dox ànd ak way tànnee fii ngir jëm ci yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag duma dox mukk di jëm ci kenn ku dul yàlla sunu borom tabaraka wa taala. noonu nag la sëriñ bi génnee départ fi nga xam ne mooy Jolof di Mbàkke Baari ànd ak fukki nit ngir dem wuy ji woote bi nga xam ne gouverneur bi nekkoon Ndar woo na ko sëriñ bi ginnaaw bu mu ko woowee lu jiitu sëriñ bi jox ko ngànt te mu yebaloon rakkam maam Thierno. ci jamono yoo xam ne ceddo yi ak lenn ci sëriñ si nga xam ne dañoo fiiroon seen diggante ak sëriñ bi ak lenn ci kilifay Jolof yi jaxase nañ sëriñ bi ak tubaab yi jamono bu nekk ñu fénqale di jël tubaab yi di leen ba wax ci kaw sëriñ bi ngir ñu dal ci kaw sëriñ bi jamono yooyu itam sëriñ bi xamal tubaab bi ne leen moom benn ay ak benn geew ak benn fitna yëkkatiwu ko moom ci jàmm rek la nekk te itamit ñun àndal itam ci jàmm rek la leen diggal leen ñu nekk ci ndax jàmm yàlla àndul ak fitna àndul ak xeex àndul ak coow lu bari. noonu bu ñu demee ba ñu sàkkoo jël ci sëriñ bi te fekkoon itam sëriñ bi xamul woon li doxoon seen diggante moom bi mu ko xamee te leen yombalal ngir wuy ji goo xam ne nag day dëppoo ak ndigalu yàlla mooy contrat bi dox diggante sëriñ bi ak boromam ci liggéey bi war a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu la sëriñ bi déparé muy bisub samedi tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar génn ngir dem fi nga xam ne mooy Ndar ngir wuy ji woote boobu nga xam ne moom lañu woo sëriñ bi. sëriñ bi génnee Mbàkke Baari nag ci la daje commandant bi nga xam ne moo nekkoon Louga te ñu yebaloon ko ngir mu jël si sëriñ bi noonu commandant ànd ak mbooloom dajeek sëriñ bi ma nga ànd ak fukki nit yi ko doon gunge. noonu nag ñu dajee ci bërëb bi ñuy wax jeewal ci ngoonu samedi googu nga xam ne ci la sëriñ bi génne woon ñu dajee fa. bokk na ci karaama yi feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal bi fa sëriñ bi ñëwee daje fa ak commandant bokk na ci la ca feeñoon ci ay karaama te sëriñ Mabandi Ndiaye nettali ko. sëriñ Mabandi Ndiaye moomu nag bokkoon ci fukki nit yi àndoon ak sëriñ bi yenn woon bagage yi moom moo nettali sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko bi ñu dajee ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal ndox dafa manqué woon lool kenn amul ndox moo naan satale gi sëriñ bi yoroon amul ndox ñu àndoon ak sëriñ bi daal di mar lool ndox amu fa ndax bërëb boobu di jeewal dafa manqué woon ndox ci jamono boobu. ab diir lañ ci teg rek benn jëmm daal di ñëw jar ndab loo xam ne dafa fees dell ak ndox gars yi di wax ak moom ngir mu ne leen ndox waaye li muy wax ñoom xamuñu ko moom tamit li gars yi di wax xamu ko mel na ñu déggul làkk bi ñu wax. noonu ñu taalal ko ab pot daal di ne ko ndox lañ bëgg ñu ko junjee waa ji daal di leen may ndox. ñu dugal sëriñ bi satalaam mu jàpp ndax sëriñ bi daawul julli benn waxtu te nekkul ne dafa jàpp lu yees ci noonu murit daal di naan waa ji daal di dem kenn xamaatul ci moom dara loolu nag di mandarga bi wane lenn ci karaamay sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal. foofa ca jeewal la sëriñ bi wax ne bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi la tubaab bi ñëw mooy tubaab bi nga xam ne moo jiite woon arme bi bëgg a wax ak sëriñ bi nee na ma jublu sama kanam penku daal di jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim ma gis tàngoor wi nekkoon ci tubaab bi daal di wàññeeku. noonu ñu daal di fanaan ca bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal bi ñu fa fanaanee sëriñ bi moo ngi ànd ak benn colonel boo xam ne moom dafa ànd ak sëriñ bi waaye kooku nit ku ñuul la loolu nag moo waral sëriñ bi bind bayit yi wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju saaru mahan naxwa alwazir almusrahin wa xinda waqti alasri sallu qaashiin. moom la sëriñ bi di wax naan ginnaaw bu ma génnee dajeeg ñi nga xam ne ñoo jëm si woon sama kër ngir jël si ma te àndoon ak seen kilifa gi nga xam ne moo leen jiite woon noonu la ñu dajee ca bërëb boobu ba julli fa tàkkusaan noonu la ñu jëmee ci kilifa ga nga xam ne moo waraloon woote boobu nga xam ne moo waraloon jug gi ma jugoon ngir ànd ak ñoom dem ci bërëb boobu. sëriñ bi tegaat ci bayit bi wa bahdaha laqaahu saalika alwazir wa hawluhu aljayzu wa fihi ma yazur. mu ne ginnaaw gi laa daje kilifa googu nga xam ne moo ñëwoon ngir jël si ma te arme bu mag la àndaloon ñoo xam ne ñoo ko wër te ci biir arme bi am na ñoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon ngir ziar si ma. sëriñ bi ne ki nga xam ne moo ñëwoon ngir ziar si ma mooy murit bu ñuy wax Omar Ñaan moom bi mu génnee ngir ziar si ma dafa tombeek arme bi di génn ngir jël si ma noonu lañu dajee ñi nga xam ne ñooy waa arme bi dañoo fonkoon Omar Ñaan moomu considéré ko ndax dafa bokkoon ci ñoom te it ñu joxoon ko cër lool waaye bi ko arme bu français bi gisee dañoo kontaan lool jàpp ne Omar Ñaan ñoom la àndal ci seen programme la bokk te fekk ne Omar Ñaan moomu dafa ñëwoon ngir ziar si ma. noonu lañu fanaanee ci bërëb boobu nga xam ne mooy jeewal wax nañu ne ci guddi googu li ëpp ci li sëriñ bi doon sikkar ci guddi googu lu nekkee woon jeewal mooy aaya alquran bii la ëpp lu mu doon sikkar ci guddi googu te aaya bi mooy bismillahi irrahmani irrahim inna waliya allahu alladi nazala alkitaba wa huwa yatawalla saalihin
sadaqallahu alazim. ci fanaan googu mu fanaan jéewal ak zikkar yooyu mu doon zikkar ci guddi googu moom la jubloo junj ci bayit yi ayazaminillahu inda jéewali iblisa isnaadaytahu biyaawali. noonu la ñu fanaanee jéewal bi ñu xëyee ñu topp seenu yoon ba dem ci dëkk bu ñuy wax kokki. noonu bi ñu jaaree kokki ñu daal di fay yendu fa la ñuy yendu ba ginnaaw géeyee la ñu déparé kokki jógee fa ngir topp seenu yoon mën a continuer. kokki googu moom la sëriñ bi wax ne mooy dëkkub Seydi Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne mboolem ku mu jamonoonteel woon ci waa Kajoor moo nekkoon sa kilifa ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu yendoo ci dëkk boobu di kokki nag ci la sëriñ bi commencé bind téere boobu di asmaaw ahlu badar. jamono boobu ñu fa yendoo ba ginnaaw géeye bi ñu julee géeye lañ fa déparé sëriñ bi nga ànd ak mbooloo mu bari ngir ñu topp seen yoon mën a génn dëkk ba. waaye li mbooloo mi di bari sëriñ bi nee na moo ngi mel ni ko àndut ak kenn ndax boobu mu ngi jeex tàkk ci boroomam moo ngi lapp ci jaamu boroomam ndax gisatul kenn ku dul yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu ñu déparé sëriñ bi ngi war ci benn mol woo xam ne molu ngelamu la mol woowu ñu ngi ko tuddee woon awnullah mu nekkoon fas wu gaaw ba fas yi ñu ko doon jël si sax xaw ñu koo mën a dab. ba dañ koo mujj wax ne sëriñ bi tey ngaa def nànk mu ne leen ku ñu yilif bu ko kilifaam boowee du def nànk. noonu ci guddi googu nag mu commencé taw di wis waaye sëriñ baa ngi ànd ak cawarte lool ak mbégte ndax li muy sawar ndax dafa xam fi mu jëm muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu sawar waaye nag ci melay prisonnier maanaam mel ni ku ñu jàpp prisonnier nga war a dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ñu demee bay waaj a àgg Louga kenn ci ñu tubaab yi yebamam daal di wax sëriñ bi ne ko tey ngaa waajal boo amee ngànnaay wala benn suru boo mën a jëfandikoo nga waajal ndax noonu jege si nañ. sëriñ bi nee nag bi mu koy wax loolu bi ko waaj di wax loolu jubluwu ci dara lu yërmaande rek ak ñeewantal gi mu ñeewantal sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko yàlla lottul te wutewul. bi ñu demee ba àgg ba dal nag waajooju nga xam ne moo waxoon loolu sëriñ bi daal di ñëwaat ci sëriñ bi ne ko waaw man de dama laa waxoon ne la te ngaa waajal te nga yor ngànnaay bu fekkente ne am nga loo mën a jëfandikoo ci loo mën a aaree sa bopp ndax noonu jege si nañ nga tontu ma kàddu gu dëgër nga ne ma yàlla lottul te wutewul. damaa xamul li ma la wax lan la jotee ak yàlla lottul ak wutewul googu nga wax. sëriñ bi ne ko li tax ma tontu la loolu mooy damaa xam ne yàlla suñu boroom moo ngi fi moo ngi teew jamono bu nekk maa ngi ànd ak ñun. su fekkente ne moo nam sama diggante tubaab yi ñu lor ma mënuma ci dara loolu coobare suñu boroom su fekkee tamit moo nam ci sama diggante ak ñoom duñu ma mënal dara na la leer ne duñu ma mënal dara soxlawul ma yor benn ngànnaay. noonu la sëriñ bi wàkkirlu gu wér diggantam ak boroomam ci ñi nga xam ne ñoom la jamaarloo muy tubaab yi ndax it sëriñ bi xam na bu baax li koy xaar ak itam fan la jëm ak itam li nga xam ne moom la jaayante ak boroomam. waaye nag sëriñ bi li muy wakkilu ci boroomam yépp teewul daan na sukkandiku ci ay sabab ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi daf leen a joxoon xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiilu te nee na moom la aaree woon boppam ginnaaw bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangalee boppam ba noppi wax ko ne ko demal bu ragal dara nee na ngoonu àjjuma gi nga xam ne ci la dogo woon bu xëyee dem fi nga xam ne mooy woote bi ñu ko woowoon nee na xasida googu moom la aaree woon boppam mooy xasida ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil te xasida gi mooy hamidtu man yasimuni min ad-darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar maa ngi sant suñu borom mi mu musal ci lor musal ma ci loru bépp seytaane ak bépp jinne ak bépp doomu aadama. ñuy njëlbeenu xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil googu. noonu la ñu àggee Louga dal di fay yendu ba tàkkusaan ñu déparé fa. tàkkusaan sëriñ bi moo ko jullee ca gaar ba bi ñu jullee tàkkusaan ba noppi ci la sëriñ bi jëlee train muy saxaar daal di dugg ci saxaar gi ngir jëm Ndar. ci biir saxaar gi nag bi sëriñ bi duggee ci saxaar gi ba saxaar gi commencé daw ci la sëriñ bi sàbbaale boromam di waxante moom bay ji ci biir train bi. moo ngi wax ne subhaana man fil barri wal bahri maha ajral jawaariya wa kullan jamaha subhaana man lii jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. mu ne tudd naa sellu yàlla gi moom mi nga xam ne day dawal ay gaalam ci jéere gi ak ci géej gi. mu ne tudd naa sellu yàlla gi moom mi nga xam ne itam moo ma may ma dugg ci gaal gi ngir dem liggéeyal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak bay jee ci topp noonu la doon sàbbale sunu borom ci biir saxaar gi. balaa timis di jot nag fekk nañu àgg Ndar bi timis di waaj jot nañu àgg Ndar bi ñu àggee Ndar sëriñ bi daal di wàcc ñu yóbbu ko ci kër goo xam ne def na fa lu tollook weeru digg bi. ci biir kër googu nag ci la sëriñ bi àggalee li des ci weeru digg bi
ak itam lenn ci weeru gàmm gi ba bu weeru gàmm di waaj a jeex. loolu la sëriñ bi nekkee Ndar ba bis biñ ko waree atte ci tribunal bi. ci bisu atte bi nag ñu daal di andi sëriñ bi mu ñëw ngir ñu atte ko. bi mu ñëwee juge bi ne ko dafa am ay tuuma yu ñu teg sa kaw benn ci ñaar yi nag moo mën a am nga weddi liñ lay tuumaal ne amul wala nga saxal ko ne lu am la. te tuuma yi mooy dañoo wax ne yow ak Samba Laobé da ngeen a waaj ngir ñëw xeex ak état français ngir taxawal lu mel ni état islamique. waaye sëriñ bi saa bu ñu ko waxee loolu daf leen di tontu ne leen andi leen ki ma tuumaal tuuma jooju su ñëwee dana leer ndax liñ may tuumaal am na wala amul. waaye saa bu leen tontoo loolu dafay xuus ci jàng alquran ak di sikar ak di nattale waxtu julli yi saa bu jotee mu dem julli ko. diiru tribunal bi benn waxtu julli du ko raw fu mu toll moo ngi jàng alquran di julli ak di sikar ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te it du si gi xool leen te du tontuwante ak ñoom wéy di nekk ca lam nekkoon. te noonu nag mooy meloom moom Serigne Touba ci buy jëflanteeg ab xaritam wala koo xam ne day wuyoo ab noonam wala borom alal wala ku ñàkk alal noonu mooy melokaanu Serigne Touba ci kuy jëflanteeg moom muy koo xam ne dara amul ci moom ab cër lu dul jaamu yàlla loolu rek moo am ci moom ab cër. saa bu juge bi bamtoo tuuma ji sëriñ bi tontu leen lu mel ni lam leen tontoon moo xamal leen ne leen loolu daal du ma ci xuusu sori loolu di xuusu ñoom ci wax jooju ñuy wax ne leen andi leen tuma tuumaal rek. su boobaa dana leer ndax lu am na wala lu nekkul lu am sëriñ bi bu leen tontoo ba noppi wéy di nekk ca lam nekkoon rek di jaamu yàlla di xaar waxtu julli yi boole ko itam di sikar di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñenn ci rambaaj yi fa toogoon ci biir àtte bi ñu gisee ne sëriñ bi xuus ci dàggoonteeg moom ak di yoranteeg moom ñoru ko tiital yi ñu koy tiital itam yëgu ko itam jëpp mu aj ko ci boromam ak ragal boromam ak yaakaar ko dara la ñoru ko lu dul jaamu yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku daal di fopp woyofal gi sëriñ bi woyofal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom daal di koy wuutale ne sëriñ bi dafa respecté wul waa état bi dafa woyofal état français bi. mu ne leen kii respecté wu leen faale wu leen te yëgu leen lu ngeen ko wax mu tontu leen tontu bu gàtt ba noppi nekk ci lim nekk di siggi sax xool leen. woyofal jotaay bi ba noppi woyofal àtte bi nga xam ne moom ngeen di àtte. waaye ci mbooloo mi am na benn waay bu fa nekkoon ku amoon xel lool te ñaw mu ne leen kii ma gis nii day nitu yàlla la koo xam ne dafa fàddu jeex tàkk ci boroomam. mu ne leen kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam daray àdduna nekkul ci am xelam te ngeen koo bàyyi mu dem. waaye rambaaj bi wax ne déedéet kenn du ko bàyyi mu dem koo xam ne dangaa ñeme ba noppi am fit ragaloo dara jotaay bi mu woyofal ko. état français bi mu woyofal ko ñàkkal ko solo lépp mu ñàkkal ko solo kooku dara warul ci moom lu dul ñu yóbbu ko ray ko wala ñu ko sànq goo xam ne kenn dootu ko tegati bët. loolu la rambaaj bi tontu waa ji nga xam ne borom xel la te waxoon ci sëñ bi wax ju rafet ba noppi ne nañ ko bàyyi wax jooju la ko rambaaj bi tontu. waaye waxu rambaaj bi dëppoo ak bëgg-bëggu Merlin te boobu Merlin moo nekkoon kilifa gi jiite woon àtte bi maanaam moo nekkoon kilifa juge yi te it moo nekkoon kilifa gi jiite woon wàllu politique ci dëkk bi ci jamono boobu. loolu nag Merlin daal di àtte sëriñ bi daal di génne benn àtte boo xam ne daf koo xaatim mu jëm ci sëriñ bi àtte bi nag mu ngi génn ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru août ci atum 1895. ci àtte bi mu bind ci tuumaal yi ñu tuumaal sëriñ bi ak it li mu gis ci ay daan yi mu jàpp ne moo yell ci ñu teg ko ci kaw sëriñ bi. te daan yi ñu war a teg ci kaw sëriñ bi nag mooy nañu ko yóbbu Gabon mu am fayee at bu mu gisati ay mbokkam bu mu leen tegati bët. ba noppi tamit murid yi àndoon ak moom nañu leen tasaare maanaam nañu leen jëlee Touba googu ñu nekk delloo leen ci seen dëkk cosaan yi te it nañu leen surveiller bàyyi leen xel saytu leen ba kenn du génn dëkk cosaan yi nga nekkoon kenn du dem fenn te it kenn ci ñoom bu mu génn réew mi lu dul dafa tàggu Merlin dafa tàggu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di état bi ba mu jox leen ndigal ngir ñu door a génn. loolu mooy daan yi nga xam ne moom lañ tegoon ci kaw sëriñ bi. sëriñ bi nag wax na ne biñ ko àttee ba noppi diir boobu muy nekk Ndar kilifa njàmbur yëpp ñëw nañ fa ngir def intervention digganteem ak tubaab yi waaye mën na leen bàyyi leen ma rek bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom. ci diir boobu ci la sëriñ bi woowee taalibeem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Ndiaye Mabéy bi mu ñëwee mu wan ko njëlbeenu xasida ak asiru bi mu ko wanee daal di koy xamal ne ko maa ngi ñëwaat fekk la fi incha allah rabbi yi xasida ak asiru gi nag njëlbeen gi mooy asiru maal abrari hina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar waaye noonu yi di tubaab bi ñoom dañoo jàpp ne ab prisonnier buy dox laa rek waaye fekk na ne maa ngi dox ngir liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di Mouhamadou Ndiaye Mabéy daal di koy xamal ne maa ngi tukki dem ngir liggéeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dinaa ñëwaat tey dinaa la fekk
moo tax bi tukki bi amee juróom-ñaari at ak lu tegal Mouhamadou Ndiaye Mabéye moom dafa nettali xissa bi daal di jooy métti te sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne xusoolii xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu almadihu alqashiru mu ne samay kër wét nañ sama waa kër tasaaroo nañ te dara waralu ko lu dul tagg gu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gu ma jeex tàkk ci di ko liggéey. bi nag wax na ne dañ ko attee ba noppi diir boobu muy nekk Ndar kilifa njàmbur yépp ñëw nañ fa ngir def intervention digganteem ak tubaab yi waaye mën na leen bàyyi leen ma rek bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom. ci diir boobu ci la sëriñ bi woowee taalibeem bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Ndiaye Mabéye bi mu ñëwee mu wan ko njëlbeenu xasida ak asiru bi mu ko wanee daal di koy xamal ne ko maa ngi ñëwaat fekk la fi incha allah rabbi yi xasida ak asiru gi nag njëlbeen gi mooy asiru maal abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne maa ngi dox ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa ahlu badar waaye noonu yi di tubaab bi ñoom dañoo jàpp ne ab prisonnier buy dox laa rek waaye fekk na ne maa ngi dox ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di Mouhamadou Ndiaye Mabéye daal di koy xamal ne maa ngi tukki dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dinaa ñëwaat tey dinaa la fekk moo tax bi tukki bi amee juróom-ñaari at ak lu tegal Mouhamadou Ndiaye Mabéye moom dafa nettali xissa bi daal di jooy métti te sëriñ bi moo ngi wax ci bayit bi ne xusoolii xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu almadihu alqashiru mu ne samay kër wét nañ sama waa kër tasaaroo nañ te dara waralu ko lu dul tagg gu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex gu ma jeex tàkk ci di ko liggéeyal. ginnaaw bu ñu ko attee ba noppi nag diir boobu mu nekk Ndar wax na ne ci la àggalee téere boobu nga xam ne moom la commencé woon kokki te mooy asmaawu ahlu badar ci la ko àggale ci diir boobu itam ci la taalifee ñaari muqaddama fi salaati ala nabi sëriñ bi wax na ne diir boobu dañu naa fekk loo xam ne du ma ko wax kenn ngir teggi mu sama diggante ak sama borom. ginnaaw bu ñu attee sëriñ bi foofa ca Ndar ba mu am fa ab diir bisub alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm ci lañ ko dugalee ci terrain nag ngir mu dem Ndakaaru sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne sëriñ bi ma nga àgg Ndakaaru njëkk jant bi so bi mu àggee nag ñu yóbbu ko ci ak kër sëriñ bi di waaj ngir julli timis ngir dogaale kooram gi ab diir rek benn ndaw daal di ñëw daal di koy woolu ne ko ñëwal lu wuyu ci noonu sëriñ bi dagg li mu doon def daal di ànd ak ndaw noonu ngir wuyu ji woote boobu ñu ko woo. sëriñ bi nee na bi mu ñëwee ñu dugal ko ci néeg boo xam ne dafa tàng lool lëndëm kiris ba noppee xat lool ba noppee xeeñ bëri ay jam-jam ak i lor yu nekk ci biir. sëriñ bi nag nee na bi mu gisee musiba boobu jógee ci sunu borom ñëw ci moom mu xam ne dara sa sufi lu mu delluwaat ci sunu borom nee na mu dellu ci sunu borom ànd ak muñ ak nangu ndogal boobu nga xam ne moo ñëw ci moom ak it sant boromam ci ndogal boobu nga xam ne mu ñëw ci kawam ndax natt bi mënoon naa ëpp lii ginnaaw fii rek la yam kon sant yàlla rek moo ci war moo tax mu daal di sant boromam. guddi googu nag sëriñ bi moo ko dundalee ci jàng sóoratu baqara ak ali imran di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googu sunu borom daal di leeral ak dundam ba noppi xelam daal di dal ci yàlla dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bërëb boobu ñu dugaloon sëriñ bi ca Ndakaaru ak kilifa googu nga xam ne moo waraloon génn gi sëriñ bi génnoon ci la sëriñ bi wéyee bay ji nafa li xayrillaahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makaaru isa zakartu salika al mabita wa salika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an lillaahi mu ne soo fàttalikoo panaal moom yi ak buur boobu nga xam ne moo waraloon génn gi ak bërëb boobu ma dugaloon sama bakkan du ma xir ci dara lu dul dem xeex ak ñoom jihaad ak ñoom ci ay xeej ak i jaas yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg xeex ci ay jaas yi. sëriñ bi nee na bi ñu xëyee muy bisub àjjuma di benn fan ci weeru rabiul saani ci lañ ko jëlee ci bërëb boobu mu nekkoon ñu dem ngir jubali ca tefes ga ngir jël gaalu looco mën a dugg ci gaal gu ndaw gi ngir dem te bato ba nga xam ne fa lañ war a déparé ngir dem fa nga xam ne mooy Gabon. sëriñ bi nee na ñi ko jël ci woon ngir mu dem ci gaal gu ndaw googu mu war a dugg nee na mu gis seen kanam yi ñuul kukku ci ak tiitaange ngir ñooñu mu àndaloon muy waa ahlu badar waaye nee na
ma bañ a gestu rek ndax xam ne sama borom man la àndal. sëriñ bi wax na ne ci diir boobu ci la bindee xasida googu nga xam ne moo ngi ko tënkee ci aaya alquran bii suñu borom di wax naan bismillahi rahmani rahim ufawidu amriya ila allahi inna allaha basirun bi ibadi sadaqa allahu alazim. te xasida gi mooy widaadi li rabbi man taala anil hadad wa hamdi lahu iskaana li wa huwa zu madad. sëriñ bi nee na diir bu mu nekkee ci gaal googu lu jiitu gaal gii dem mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko fa di jooy jooy yu métti te mbooloo moomu maam Cheikh Ibrahima Fall ci la àndoon. mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko ci gaal googu muy gaal gu ndaw gi mu waroon a war ngir dem ci bato bi mbooloo murit mu bëri fekk nañ ko fa di jooy jooy yu métti ngir tàggatoo gi ñu nar a tàggatoo ak sëriñ. sëriñ bi wax na ne gaal googu lu jiitu muy dem yenn na fa fanaan na fa. ci xew-xew boobu nag Maam Saara Fall ñëw ànd ak murit yi ak xew-xewu gaal googu mu nekkoon ci la sëriñ bi wéye bay dii allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. mu ne suñu borom xamal na ma ci biir gaal gi ne man kuy liggéeyal borom madina laa te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi waxaat ne waxaanatil safinatul mumtalia xaylulatan maal mabiti bil fi a. mu ne gaal gi dafa fees dell ak ay nit waaye teewul dafa yendu fanaan ndax mbooloo mu takku ñoo nekk ci biir ànd ak kuréel gi teewul dañoo yendu fanaan. wa jaahu fi fulkihi lmas'uni muridahu ay fatan mam'uni. mu ne ci gaal googu ab taalibeem fekk na ko fa mu nekk jëmm ji ñu nattu. wa wadaa al muridu thumma rajaa. nee na foofu la taalibeem boobu tàggoo daal di dellu. ilal jazirati bi xalbin wajaa. nee na mu delluwaat ca dëkk ba nag ànd ak xol bu naqari lool. waaye Serigne Mouhamadou Lamine nee na murid boobu Serigne Touba di tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu. Serigne bi nee na ci biir gaal googu am na benn jëmm ju fa ñëwoon sonal ko lool. ne ko am na benn commandant bu yees bu jógee France bu ñëw te nga ko bind lettre nga xamal ko ne ko dañu laa tuumaal su boobaa dana la libéré bàyyi la nga dellu ci sa njaboot. nee na bi mu ko sonalee ba bëgg koo jàngloo ngir mu bind lettre bi sëriñ bi jëlee xalimba gi ba nar a bind nee na benn ilham jógee ci boromam daal di ñëw ne ko ndax da ngay jël sa aajo di ko wékk ci kenn ku dul man mii di sa borom. nee na bi mu déggee kàddu googu ci la gaaw effacé li mu bindoon deltu ginnaaw ci loolu. bi ko waa ji sonalee ba sonal ko nag ci la ko xamalee ne ko loolu daal du ma ko man ba nga bàyyi noonu rek. noonu la sëriñ bi àggalee xasida googu mu doon bind ci aaya alquran googu mu ko tënkoon. sëriñ bi nee na diir bi may nekk ci gaal gi maa ngi wax ju jub nit ñaa ngi may wër waaye ab diir lañ ci teg rek benn bataaxal daal di jógee ci commandant bu mag bi ñëw ci commandant bi nekkoon ci gaal gi bi mu liiree lettre gi daal di mer lool. nit bi ma nekkoon nga xam ne ci biir gaal gi sama bagage ak sama lépp fa lañ nekkoon ma nekk ci jàmm. néeg boobu la ñu ma génnee dugal ma ci néeg boo xam ne damaa mel ni néew ci biir ndax néeg boobu su ma julli sax damay taxaw du ma mën a sëgg. noonu nag la gaal gi déparé ci bisub samedi tombeek ñaari fan ci weeru rabi saani. sëriñ bi nee na nag diir boobu ñoo ngi koy ñaawal di ko kokkali di ko ree benn mbedd ñu xërtal wenu nag woo xam ne nagu soxor la ngir mu ñëw lor sëriñ bi waaye nag bi mu buuree ba jëm ci sëriñ bi ngir lor ko dafa mel ni dafa am boromi laaf lu ñëw sëq ko. dem ak moom kenn xamul ba tey fu nag wi nekk. noonu ci biir gaal gi sëriñ bi nekk ci benn néeg boo xam ne am na fa ay fan du mën a sëgg day taxaw rek. waaye yàlla tàggatal ko ki nga xam ne mooy borom gaal gi daal di ne ko yow dañ laa tooñ ni ma la gisee nii dafoo dara gars yi ñoom ñoo la tooñ. daal di génne ay bagaasam yóbbu ko ci néeg bu baax néeg bu mucc ayib daal di fa yóbbu sëriñ bi. sëriñ bi nee na ci biir loolu yàlla tàggatal na ko benn waxambaane tubaab boo xam ne xale tubaab la maanaam waxambaane la. waaye dafa ñëw di ko liggéeyal diirub muy nekk ci gaal gi comme ni ko murit di liggéeyalee. sëriñ bi nee na bi ñu demee ba àgg Conakry am na benn waay ju ko fa fekk waajoo xam ne mutanasir la ko tuddee maanaam koo xam ne tubaab bi dañoo lekk xolam ba mu jeex takk dara lu baax du ko def. waa ji ñëw ci sëriñ bi daldi na ko téere bi nga yor laa bëgg nga jox ma ko boobu sëriñ bi moo ngi yor kaamil bi ko sëriñ bi joxee kaamil alxuraan bi waa ji daal di koy ubbi daal di yem ci aaya bi. bismillahi rahmani rahim bassiri almunafiqina bi anna lahum azaban alima alladina yattaxiduna alkafirina awliyaa min duni almuminina ba ci aaya bu mujj bi muy wax ne bismillahi rahmani rahim walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila sadaqa allahu alazim. sëriñ bi nee na ma xam ne li njëkk ci aaya yi ci kawam la dal moom képp mu dikk aaya yi man maa ko moom man képp. waajooju nag dafa bokkoon ci ñi daan ñaawal sëriñ bi di ko saboté. waaye nag ginnaaw bu jotaay boobu jàllee benn saalum daal dinay ñëw ci sëriñ bi fekk ko ci biir gaal gi daal di koy ziyaara jox ko addiya ju am solo. saalum bi ne ko sëriñ bi damaa dégg ñu ne yaa ngi ñëw ci biir gaal gi ngir jëm Gabon moo tax ma ne naa ñëw ngir ziyaar si la
nga dénk ma ñaanal ma. waaye sëriñ bi nee na ci jëmm jooju ci laa déggee turu Gabon ci laa xamee nitam tubaab bi Gabon lañ jëm ak man. sëriñ bi nee na ma dal di koy ñaanal ba noppi defal ko ndénkaan yi nga xam ne sàkk na ko ci man. ma dénk ko ne ko na nga xam ni fépp foo mën a nekk amul benn buur bu fa mën a jëriñ ku dul yàlla sunu borom tabaraka wa taala te it na nga xam ne xam-xam yépp ñoo ngi dajaloo ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba sëriñ bi defal ko ci ay bayit daal di koy jox bayit yooyu. sëriñ bi nee na nag waa ji daal di sant yàlla daal di delluwaat ci bërëb ba mu jógee woon. sëriñ bi day nettali lu bëri ne dafa am benn waay boo xam ne dafa waree woon Conakry daal di jëm Garambassa bi mu agsee ci Garambassa daal di fekk sëriñ bi ci gaal gi daal di dugg ci néeg bi daal di ne pël rek dugg ci néeg bi daal di jaar ci turam ne kii di diw sëriñ bi siggi xool ko mu ne ko dégg naa sama mbokk moo la jàpp lu ànd la fii dégg naa sa taalibe yi dañ lay fonk di la koppal commencé di saboté sëriñ bi waaye sëriñ bi nee na bi mu ma commencé saboté ci la gaal gi daal di klaxonné gu fort sax daal di yuuxu gu fort waa ji daal di wàcc di xaar klaxonné gi arrêté ngir mu ñëwaat wax ak sëriñ bi waaye klaxonné gi dafa continuer ba gaal gi teer nga xam ne foofu la waa ji war a wàcc noonu waa ji daal di wàcc nga xam ne jotutoo wax ak sëriñ bi àggale li mu bëggoon a wax. xew-xew boobu ci la sëriñ bi wéyee bayit yi hadiyati safat ladal Conakry lil Mustafa mahi bila manakiri barra anillahu ladal Conakry min kulli jalibin ila manakiri asaba anillahu fi Karambassa xablu mubarisi wa anni xalbasa. mu ne yàlla setal na ma ca Conakry ci bépp gàkk-gàkk boo xam ne dafay tilimal doomu aadama yàlla musal na ma ca Karambassa ci waajooju nga xam ne moo doon lëwtoo ak man. Serigne Mouhamadou Lamine nee na addiya yooyu Serigne bi wax mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah mooy saalum boobu waaye jubluwu ci ne addiya ji ko waa ji jox moom mooy wax addiya ji mooy dégtal gi mu dégtal waa ji maanaa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah googu. loolu mooy hadiyati safat gi mu wax ci njëlbeenu bayit yi. ndaw ma it romb nañ fa waaye ba ñu fa rombee Serigne bi nettali na fa xista bu yéeme ci benn karaama goo xam ne feeñ na fa ndax nee na damaa yëkkati butéelu misk bëgg koo sotti ci sama yére yi ak sama téere yi nga xam ne moom laa yor waaye ñu ilham ma ne ma sànnil butéel bi ci ndox mi waaye ne na ma sànni butéel bi ci ndox mi ci lu dul may dengi benn yoon waaye bi gaal gi teeree mbooloo nit dal di ñëw siyaar si ma lu ëpp ci mbooloo mi ku ko ziyaar rek di nga ko jox butéelu misk. loolu la sëriñ bi di wéy ci bayit yi di wax naan daaniya rahimu inda daaw mi lahu bi ma arna ani tataw. loolu la gaal gi wéyee ba àgg ci réew moomu nga xam ne mooy Gabon ba ñu àggee sëriñ bi daal di wàcc ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville nag wax nañ ne sëriñ bi yàggu fa ab diir la fa am ñu daal di koy toxal yóbbu ko ci beneen bërëb ku ñuy wax sëriñ Mor Dieng Assane nettali na ne bërëb boobu di Libreville ca ñu jëlee fukki nit ak ñett ñoo xam ne ay soldaar lañ daal di leen jox ay fetal ak ki nga xam ne mooy commandant bi leen jiite daal di jël sëriñ bi takk ko ci garab ba noppi daal di digal ñi nga xam ne ñooy soldaar yi di fukki soldaar ak ñett ak seen commandant bi na leen na ngeen dàkk ci cëri sëriñ bi fu ne ngeen tiiri fa bal fetal ngir fas yéene faat. waaye bi commandant bi jiite woon arme boobu daal di wàññee daal di wax ne 5 4 3 2 1 rek mbooloo ñëpp daal di tiire fukki nit ak ñett yi nga xam ne soldaar lañ ñu daal di tiire seeni bali fetal pënd bi daal di bari lool fu ne bal di fa jógee mu xumb lool fekk itam woo nañ mbooloo mi nekkoon ci dëkk ba ngir ñu ñëw seetaan waaye bi ñu tiiree ba pënd ba wëri gis ñu lu dul mbooloo mi doon tiire sëñ bi ñëpp daanu mel ni bali dafa tourné ci seen kaw. commandant ba leen jiite woon moo njëkk a daanu ñoom ñëpp ñu daanu ku nekk bali fetal yi wër la fees ci sa yaram yi. waaye ñu gis sëriñ bi fi mu taxaw mbooloo mu takk ñoo ko wër di ay jëmm yoo xam ne dañoo xees ba noppi kaala somóor muy waa ahlu badar yi nga xam ne ñooy protéger sëriñ bi di ko aar fu mu nekk bi mbooloo mi gisee ñooñu nag ñëpp daal dina fàqe daw tasaaroo ci biir dëkk bi noonu la xibaar boobu siiwee woon ci jamono boobu waaye kilifay dëkk bi daan na tere mbooloo mi ko fekkee woon bu kenn nettali xibaar boobu. xew-xew boobu nag moo ngi amoo woon ca Gabon dëkk bu ñuy wax Libreville noonu nag la sëriñ bi bindee bayit yi ci xew-xew boobu. wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wasalaasa. beneen bayit bi sëriñ bi ciy wax naan ajaarani al qahaaru min jumlatil ida wa qaanat humo armahuhum wal madaafiu. beneen bayit bi sëriñ bi wax ne najawtu min fitanil ahdaay is qasaduni bil madaafi turan wa sakakini. bi xew-xew boobu jàllee la kilifa ak arme bi daal di woolu sëriñ bi daal di ko laaj na ko yow ndax buñ doon xeex ak yow dina am mbooloo moo xam ne dañuy ñëw pour jàppale la. sëriñ bi ne ko loolu mooy lan mu ne ko li ma lay wax yaa ma ko gën a xam suñ doon xeex ak yow dina am mbooloo moo xam ne dinañ takkatoo ngir jàppale la
waaye sëriñ bi wan ko ne ko loolu xaw ma ci dara. sëriñ Madiang Assane nettali na ne ci bërëb boobu la ñu gasee kàmb ba mu xóot ñu def ci safara dal di ciy muur dara ci kaw kàmb bi def ci suuf ba ku fa jaar du xam ndax kàmb nga fi wala déet ñu daal di woo sëriñ bi bu mu ñëwee ba toll foofu daal di dugg ci biir kàmb gi bi sëriñ bi duggee ci biir ñu gaawantu suul kàmb gi waaye ci biir kàmb gi bi sëriñ bi tabbee ci biir kaaraangeeg yàlla jiitu ko ci biir ba tax na lorowul kàmb gi dafa mel ni ab néeg ci moom. pax moomu sëriñ bi duggoon sëriñ Abdoulaye Mbacke mos na koo nettali ci ak màggal nee na ba ci sëriñ bi duggee mboolem malawul axlaa ñëw nañ fekk ko fa ngir dimbale ko waaye ku ñëw bu la sëriñ bi laajee ndax da nga cee am ndigalu sa borom boo ne ko déedéet mun la delloo ci sa yitte nga bàyyi ma ak sama borom waaye ab diir lañ ci am rek sëriñ bi gis jëmm ju ne sëq ci ay mbaggam daal di koy génne yóbbu ko fële ne ko wéyal nga liggéeyal sa borom. bi sëriñ bi gestoo jëmm jooju muy soxna Jaaratullaa di waajuram bu jigéen bi soldaar yi ñëwee fekkaat sëriñ bi ci bërëb bi ñu ko tegoon mu nekk ci jàmm ak salaam amul benn jafe-jafe noonu nag lañ ko toxalee jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Libreville yóbbu ko Lambaréné googu nag sëriñ ba nekk na fa juróomi at waaye bi ñu ko yóbboo Lambaréné googu dañ koo teg ci ron garab goo xam ne dafa jege genn dex mu nekk àll bu lëndëm boo xam ne ay rabu àll ñoo fa nekk waaye la ci tubaab yi jublu woon mooy dañ ko bëggoon a teg foofu ngir boo ko fa rabu àll yi fekkee daal di koy xéwloo rek mu jeex noonu la ñu yéene woon moo tax ñu yóbbu ko Lambaréné sànni ko ci àll boobu nekk ci wetu dex gi bàyyi ko fa lu tollook juróomi at ba noppi ñu daal di yebal benn inspecteur boo xam ne saa bu xëyee day ñëw di saytu sëriñ bi di ko xool ba xam moo ngi ci jàmm wala rab yi xéwloo nañ ko wala ndax am na nit kuy ñëw di ko dimbale ko wala kuy jaxasoo ak moom ndax loolu lañ daan bañ bëgguñu woon kenn fekk ko fi mu nekkoon bëgguñu woon itam kenn dimbale ko wala kenn di ko jàppale fi mu nekk daal li ñu bëgg mooy moom kese mu nekk fii kenn du ko fi fekk di ko dimbale waaye àll boobu mu nekkoon ci Lambaréné am na benn dëkk bu sori bu nekk ci wetu àll boobu dëkk boobu itam am na benn nappkat bu fa nekkoon boo xam ne daf daan ñëw ci dex googu sëriñ bi nekk di fa napp jën waaye sëriñ bi ci àll boobu defar na fa ab mbaar moo xam ne mbaar mu ndaw la rek mu defar ko fa ngir di fa jaamu yàlla ak di wéetal borom ci mbaar moomu waaye nappkat boobu daf daan ñëw ci sëriñ bi di féexlu ci ron garab gi mu toog di waxtaan ak moom yii saa mu toog fa ab diir yàgg fa lool ngir waxtaan ak moom ba mujj gi nappkat bi dafa mujj tabax këram wut ak kër ci wetu dex googu nga xam ne fi la sëriñ bi nekk gouvernement bi nag dañoo saxaloon sëriñ bi weer bu jot ñu jox ko fukki dinaar yooyu nag saa bu ñu ko joxee sëriñ bi daf koy joxaat ki nga xam ne mooy nappkat bi nekk ci wetam daal di koy joxaat benn guddi nag muy taw bu métti ànd ak ngelaw lu métti taw boobu ak ngelaw loolu dafa mujj daaneel mbaar moom moo xam ne moom la sëriñ bi defaroon ngir di fa jaamu yàlla ba mujj gi sëriñ bi dafa jël sijaada gi daal di koy muur ci kaw téere yi daal di taxaw ci ron garab gi uuf téere yi taxaw ci ron garab gi waaye ci guddi googu nappkat bi daal di génn daal di seen sëriñ bi am ci moom yërmande ak ñeewantal daal di koy ñëw ne ko tey ngaa ñëw sama kër am naa fa aw waañ woo xam ne di fa mën a fanaan ci noonu sëriñ bi ànd ak moom dem ba mu demee mu indi ko ci waañ yi ne ko mën ngaa bale fii teg ci say téere te fanaan fi noonu nag la sëriñ bi balee waañ woowu daal di ko yeesal teg fa ay téereem daal di fay fanaan ba ñu xëyee nappkat bi ne ko tey ngaa ñëw ñu dem ma jàppale la man ak sama soxna ngir ñu defaral la sa mbaar mi sëriñ bi ne ko sa soxna jéggal naa ko yow rek mën ngaa ñëw ci noonu nappkat bi daal di ànd ak sëriñ bi ñu ñëw ngir defar mbaar mi bi ñu commencé defar mbaar mi ba di ko yëkkati ci la inspecteur bi ñëwee daal di gis nappkat bi te boobu dañ doon bañ kenn ku jaxasoo sëriñ bi wala ku koy jàppale noonu la ñu jàppee nappkat boobu daal di koy tëj atub lëmb ci at yooyu sëriñ bi nekk Lambaréné am na benn commandant bu yees bu fi ñëw bi mu ñëwee nag ñu fal ko mu nekk commandant foofu ci bërëb boobu di Lambaréné ci noonu mu daal di wax ne sëriñ bi xaalis bi ñu koy jox mu di ko sànni ak di ko maye xam naa ne dafa tuuti ci moom léegi nañ ko dajaleel ba mu mat at ñu jox ko ci noonu commandant bi dajaleel sëriñ bi fukki dërëm yi ba mu mat at mu def ko ci mbuus daal di koy addi sëriñ bi waaye bi mu ñëwee ba jox ko sëriñ bi joxe bu ñàkk teggin daal di koy sànni sëriñ bi daal di jëlaat xaalis bi daal di koy sànniwaat bu ñu ko sànnee ak doole xaalis bi daal di dal ci jëwu commandant bi ba jëmmi toj daal di nàcc commandant bi daal di for xaalis bi ba noppi daal di jóg gis ni jëbi di nàccee mu daal di plainte sëriñ bi daal di koy porte plainte ci biir xew-xew boobu ci la sëriñ bi bindee bayit yi katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini yaddi li mughnin karimin nafihin samadin laa li darahima taati min sulaytini di waa ji plainte sëriñ bi ba ñu woolu ko bi sëriñ bi demee ci atte boobu ñu koy atte ñu xaar waa ji mel ni ku sànku kenn gisatu ko ci noonu ñu daal di laaj ci avocat waa ji avocat am daal di teew bu ñu laajtee avocat sëriñ bi ñu ne moom amul avocat ci noonu benn waaye daal di jug daal di ne bàyyil man ma plaider ko nekk avocat am ci la ne man de li ma jaaxal mooy jàngu leen fenn ci atte koo xam ne dañ koy jox xaalis
muy xuloo ki koy jox xaalis ba xaañante di ci am. li ma xam kay mooy koo xam ne da ngay fayeeku sa xaalis di ci xuloo waaye ñu lay fay xaalis ba noppi ngay xuloo loolu moo amul fenn. ci noonu nag la waa ji fexee ba convaincre ñi nga xam ne ñooy juge yi doon atte noonu lañu yàqee atte bi sëriñ bi am ndam ci kaw waa ji daal di delluwaat ci bërëb boobu mu nekkoon ci àll boobu nga xam ne moo nekk ci wetu dex gi. ginnaaw atte boobu nag commandant bu ñu fal ci dëkk ba ngir mu nekk koo xam ne dafay nekk commandant ci dëkk ba day daal di bañ ndax kenn ñemeetul sëriñ bi. noonu nag benn commandant boo xam ne nit ku ñuul la daal di wax ne man ñeme naa ko jox leen ma ay mbiram koo xam ne Sénégal la dëkk ne maag moom ñoo bokk réew fal leen ma ci dëkk bi dinaa lijjanti ay mbiram. kooku nag bi ñu ko falee sëriñ bi wax na ne kooku at yooyu mu fa nekk yëpp mu fa des yëpp lu bon lu nekk def na ko sëriñ bi di ko mettital di xorñañal sëriñ bi lépp lu xam ne lu sëriñ bi di bañ la mu koy def ci kanamam. daan na fopp sax jàmbur bu góor ak jàmbur bu jigéen ñuy sëy ci kanamu sëriñ bi ngir naqaral ko ak mettital ko. commandant boobu lépp loo xalaat ci lu ñaaw rek def na ko sëriñ bi daan na ko rooseloo ay garab di ko defloo ay dër di ko liggéeyloo liggéey yu métti ba noppi boole ci léeg-léeg sax mu jël sàngara sotti ko sëriñ bi lépp loo xam ne bu ko defee sëriñ bi mu naqari ko rek daan na ko def moom commandant boobu. ci roon garab googu sëriñ bi nekkoon ak xew-xew yooyu daan fa am ci la sëriñ bi bindee bayit yi baayaxtahu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawlil fajara mu ne jaayante nag sunu borom ci géej gi ci roon garab googu te boobu géej gaa ngi duusu ay kàccoor rek wër jëlee nañ ci nappkat boobu nga xam ne moom la sëriñ bi nekkaloon ci bërëb boobu te ñu jàppoon ko tëj ko lu tolloog at moom nappkat boobu wax na ne sëriñ bi diirub muy nekk ci àll boobu ci làmbar na mosu koo gis mu yor kurus maanaam la muy def daal mooy da koy gis muy bind wala muy jàng alxuraan wala muy julli waaye mosu koo gis benn yoon mu yor kurus ci bërëb boobu nga xam ne moom mooy làmbar na ci àll boobu mu nekkoon doon liggéeyal boromam ci ron garab googu. noonu nag dañu toxalee sëriñ bi jëlee ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Lambaréné yóbbu ko foofu nga xam ne mooy Mayombe nag sëriñ bi nekk na fa ñaari at ginnaaw bu mu amee ci bërëb boobu di Lambaréné juróomi at ci lañ ko yóbboo Mayombe. noonu la ñu yóbboo sëriñ bi Mayomba mu am fa ñaari at diirub ñaari at yooyu nag ñu tumuraankel ko fa lool moom sëriñ bi. ci Mayomba googu am na benn tubaab bu soxor bu ne ci moom bàyyi leen mag moom comme yéen mënu leen ci moom dara man dinaa ko lijjanti daal di jël sëriñ bi boole ko sàmbaloo bi dugal leen ci genn gaal yóbbu leen ba ci benn île boo xam ne ndox kese moo fa nekk amoo fenn foo mën a jaar ngir ñëw mu sànni leen ca île boobu ba noppi daal di dem île boobu nag wax nañ ne wiir wiir la tudd bërëb la boo xam ne mu nga nekk ca Mayomba waaye bërëb la boo xam ne ndox kese moo ko wër maanaam benn montagne la boo xam ne ndox kese moo ko wër ay jinne ak i rab nekk fa ak i seytaane yenn waxtu yi dañuy génn képp ku fa nekk ñu lor la ko jiitu woon yóbbu woon nañ fa ay nit ñu baax ay jëmm yoo xam ne foofu lañ leen sànkee ci bërëb boobu di wiir wiir sëriñ bi nag moo sàmbaloo bi leen jëlee ndoor ci Jolof ndax ñoo bokk benn àtte bu tubaab bi teg seen kaw waaye sëriñ bi ak sàmbaloo bi dajewuñu ci benn bërëb diiru tubaab bi di ànd ak sëriñ bi dañuy jiwaat loo ba ñu yóbboo sëriñ bi fii yóbbu sàmba fa ca des waaye ci wiir wiir googu fa la sëriñ bi ak sàmbaloo bi dajee sëriñ bi julli na fa ñaari rakk yoo xam ne diir ñaari waxtu ci la ko jullee mu nekk ñaari rakk yu gudd lool wax nañ ne sëriñ bi dajale na yeex yi nit ya fa nekkoon te ñu faatu woon te jinne yi ak rab ya fa nekkoon sàkkal leen pexe sëriñ bi jullee yax yi jullit ya fa nekk ba noppi ñaanal leen ak pexe loolu nag nekk misaalum mission bu sëriñ bi war a dox foofu ca wiir wiir naam tubaab bi dañ ko yóbbu woon ngir sànk ji ko waaye mission boobu la waroon dox ci bërëb boobu di wiir wiir bi sëriñ bi jullee ba sëlmal dal di geesu gis sàmbaloo bi ci ginnaawam sëriñ bi daal di ree bi mu ree nag Samba daal di ne ree bërëb bu mel nii anu na fi mën a nekkee di ree ndax boobu sàmbaloo bee ngi tiit lool di pët yi yaakaar ne ay minit yu néew ñoo ko desee ngir mu faatu ndax mu bërëb bi doyee waar ak nu mu ragloo waaye sëriñ bi Samba waxee loolu sëriñ bi tontu ko ne ko li may ree de mbir mi yéeme la ndax damaa xam ne ba may nekk Jolof man ak yow nga nekk kilifa ca Jolof nga ne ma suuf si man ak yow xajuñu ci suuf si mënuñoo bokk suuf si tey jii nag ñu nar bokk sama sijaara bii sàmbaloo bi ne ko déet sëriñ bi bul xalaat mukk loolu bu ko fàttaliku wax jooju kay bàyyi ko bu ko xalaat mukk te nga jéggal ma rek fu mu toll nii kay bul fàttaliku loolu benn yoon Samba daal di réccu wax jooju bu baax a baax ànd ak tiit ak ragal ak i tamit yaakaar sëriñ bi jàppale ko noonu itam sëriñ bi daal di dajale bagage yëpp ne ko Samba dajaleel bagage yi nga teg ko sama kanam Samba loo bay dajalee bagage yëpp daal di koy teg ci kanamu sijaara gi sëriñ bi daal di buuf ci bagage yi ba noppi ne ko Samba mën ngaa war ci sama ginnaaw nga yéeg sama ginnaaw Samba daal di bootu ci ginnaaw sëriñ bi daal di yéeg ci ginnaawam sëriñ bi daal di koy digal ne ko bul xoole benn yoon lu dul dama la cee jox ndigal noonu am riir mu xumb daal di leen feeñu mel ni fi ñu nekk day naaw ànd ak riir bu xumb Samba Laobé bi mu déggee riir googu nag
bëgg dañ kumpa xamul lan la mu daal di xool benn bëtam bët bi daal di tuuru noonu lay fi naawee ba sëriñ bi jox ko ndigal ne ko ba ngaa xool Samba bi mu xëppee benn bët bu baax bi daal di gis ne ñoo ngi ci tefesu géej gi noonu la Samba muccee ànd ak sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne moom wiir ca Mayomba. jëlee nañ ci naar bu ñuy wax Ahmad Ibn Hazan bokk ci waa Daymaani ci téeréem bu mu bind tuddee ko Rihlatu Cheikhul Khadim moo ciy nettali bi sëriñ bi di julli ci géej gi bi nga xamee ne yëpp nañ sëriñ bi ci bato bi ngir mu jugee Ndakaaru jëm fi nga xam ne mooy Conakry ci diggante boobu nee nañ waxtu tàkkusaan dafa dab sëriñ bi ci yoon bi tubaab bi nam ma faatloo sëriñ bi waxtu ndax xam nañ ci moom benn waxtu du ko faat sëriñ bi nee na du fay waxtu te du faat waxtu ba loolu taxoon na bureau ba ca Ndar ak fépp fu mu mën a dem rek bu waxtu jotee dina ko julli ca na mu waree. di waxtu tàkkusaan jotee sëriñ bi daal di jug ngir waajal waxtu wi fi mu demee di jàpp di waajal waxtu tàkkusaan tubaab bi ci seen kencaay bëgg koo faat la waxtu wi tax nañu yebal benn madame boo xam ne dafa am sobe madame bi saa bu sëriñ bi jàppoo ba yeggal day ñëw laal ko ngir toj njàppam waaye sëriñ bi saa bu ko madame bi laalee dafay yeesalaat njàpp wi daal di jàpp war noonu la madame bi jàppoo ak sëriñ bi saa bu sëriñ bi jàppoo ba noppi rek madame bi daal di ñëw daal di laal sëriñ bi waaye bi sëriñ bi njàppoo njàpp lu mujj di bañ madame bi laal ko mu daal di sànni der gi ci kaw géej gi ci kaw ndox mi la sànni der gi daal di ne cëpp taxaw ci kaw der bi daal di kabaar julli der bi jublu penku waaye bi mu kabaaree di julli mbir moomu nekkoon mbir moo xam ne xel mënu ko woon daj ci àdduna tubaab yi yéemu lool mu nekkoon mbir mu yéeme ci lenn ci karaamay sëriñ bi feeñ foofu ca géej géej waaye der bi jublu xibla ba noppi nag vitesse bi nga xam ne bato baa ngi koy daw der bi di daw vitesse bu toll noonu ànd ak moom bi sëriñ bi jublu jullee ba sëlmal daal di lem si jaada bi yéegaat xaal bi mu yégee woon bi mu wàccee woon ci ndox mi ci xaal boobu la yéegaatee ci bato bi continuer liggéey bi nga xam ne moom lay dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy xissa bi nga xam ne moom lañu jëlee ci téere bi ñuy wax Rihlatu Cheikhul Khadim te naar bu ñuy wax Ahmad Ibn Hazan bokk ci waa Daymaani moo ko bind sëriñ bi nag ca Mayomba diirub ñaari at yam fay nekk natt bu nekk ñëw na ci kawam waaye lépp rek sëriñ bi ànd ak muñ ànd ak liggéey gi nga xam ne moo ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xew-xew boobu doxoon diggante sëriñ bi ak Samba Lawbe ci wiir ba sëriñ bi xettali ko ànd ak moom ci sijaada bi ba ñëw ci tefesu géej gi xew-xew boobu ci la sëriñ bi wéyee bay ji faman yulqini fil bahri rawman li xurbati fali min ilahi rawdu fil kulli allani mu ne dañu may sànni ci géej gi ngir sànk ma waaye fépp fu ma mën a nekk sunu borom dana ma tàggatal lu nekk ci mbir mu nekk ba tey ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi nga xam ne mooy géejug Mayomba di waxanteeg moom naan yashab bi kaw nii habdaman yaxfiru sanba wa kaw nii xadimal Moustapha Bahra Mayomba mu ne ko na nga seere ne man jaamukatu yàlla buy jéggale bàkkaar yi laa waaye na nga seere ne man tamit jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Moustapha yow géejug Mayomba ak bayit ya ca topp yëpp noonu nag la sëriñ bi nekkee ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba ci diir boobu natt bu nekk ñu teg ko bi ñu jéemee ba sonn pexe mën nañu teg ko sëriñ bi mënuñ ci moom dara commandant bi nekkoon Mayomba dafa yónnee ci kilifaam xamal ko ne ko ki nga ñu booleel day jéem nañ ci moom ba sonn waaye dafa mel ni daal kii du nit pexe bu ne def nañ ko xamuñu nag ban xeetu nit la ba tax mënuñu ko dara léegi nag ñun amatuñu pexe léegi bàyyee nañ la mbiram nga lijjanti ko kilifa commandant boobu dafa mujjee woolu labbe bi nekkoon ci dëkk bi nga xam ne moo ëpp xam-xam ci labbe yi labbe bu am xam-xam la woon xam wàllu diine yépp labbe boobu nag la woolu dal di koy nettali mbirum sëriñ bi ak pexe yi ñu def ci moom yépp mënuñ ci dara ngir labbe bi jéem ci pexe noonu nag labbe bi ànd ak commandant bi ñu ñëw ci sëriñ bi ñu ñëwee ba nar a jox sëriñ bi loxo sëriñ bi dafa gàntal daal di laaj ki koy lappatoo mu ne ko waxal ma ne armée France bi lan lañ namm ci man bi ñu waxee loolu waa ji commandant bi daal di koy tontu ne ko sëriñ bi maanaam dañoo indi labbe bi ngir mu ñëw nattu la xool la bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko bisimilah noonu nag labbe bi daal di dàq nit ña fa nekkoon ñëpp ñu daal di dem moom kese mu des so am na fa ak sëriñ bi ñaari waxtu di xool mbirum sëriñ bi bu mu noppee ne leen kii ma gis dafa jeex tàkk ci boromam leeram ak leer yi boromam dañoo jaxasoo lenn rek mooy tax ngeen mënoon ko dara mooy faw ngeen mooy loo ko yàlla faw mu mooy boromam mooy yàlla ngir ngeen mën ci moom dara te nag benn pexe képp laa gis ngir ngeen mën koo moyloo yàlla mooy da ngeen xool jigéen ju taaru jonge lool ngeen fexe ba boole ko moom bu moyee yàlla ci ndaw soosu rek su boobaa ne leen leer ne li ngeen bëgg ci moom di ngeen ko am noonu nag ñu daal di xool soxna soo xam ne loolu mooy métier taaru na lool waaye li ñuy sàkku ci jigéen ji nga xam ne moom la ñu bëgg a booleeg sëriñ bi gis nañ ko ci ndaw soosu
ci noonu nag ñu daal di koy dugal ci néeg bi sëriñ bi nekk daal di tëj néeg bi bàyyi leen ñoom ñaar ci biir néeg bi daal di dem waaye sëriñ bi mu siggee ba yem ci ndaw si daf ko wuccax xalima gi ndaw si daal di soppaleku nekk ab mbott sëriñ bi jël lekkeet gi nekkoon ci néeg bi daal di koy këpp ndaw si continuer liggéey bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab diir soldaar yi daal di duggaat ci néeg bi ñu ñëwee fekkuñ fa kenn ñu laaj sëriñ bi ne ko ana ki fi nekkoon sëriñ bi tontuwu leen waaye biñ demee ba sonal sëriñ bi ne leen li fi nekk ci borom bu ruur luy dund de lii rek laa fi gis mooy mbott mi waaye bi mu waxee lii rek laa fi gis daal di për ni tëll bi daal di joxoñ mbott mi ci la ndaw si nekkaat yi nit daal di jug taxaw bi ñu laajee ndaw si ne ko waaw yow ana ci loo nekkoon mu ne leen man de yéen a fi dugalee laa gëj a xam ci sama bopp dara dama mel ni kuy nelaw bay door a yeewu loolu nag di lenn ci li feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayumba waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul tubaab yi ñoom ña ngay wéy di nattu sëriñ bi lépp loo xalaat rek ñoo koy wéy di def sëriñ bi tayewuñu benn yoon seen pexe yëpp def nañ ko boole nañ ko gaynde gu ñu xiifal boole ko ay nit gaynde gi xéeloo nit yooyu ndax jàmbaare gu gaynde gi jàmbaare ak it raglu gu mu raglu ba kenn ñemewu ko waaye sëriñ bi gaynde gi dafa nooy ci moom ba mel ni ab taalibeem xalaat boo xalaat rek def nañ ko sëriñ bi ngir natt ko waaye mënuñ ci moom dara sëriñ bi moo ngi nettali ne Mayumba googu am na benn waxambaane bu ko fa fekk boo xam ne bu kàccoore la moo ngi yor ak jaasi ñëw ba ci bopp sëriñ bi di wundeel jaasi gi bëgg ko bocc sëriñ bi naan ko yow la diw jaa ci turu sëriñ bi naan ko moytu ma ndax man kat sama maam moo daan rey waliw yi te damaa ñëw ngir faat si la bi mu waxee loolu sëriñ bi nee naa ma joxoon ko sama xalimba gi ne ko doo sa maam mi daan rey waliw yi te it man duma waliw yi sa maam daan rey nee na bi ma ko joxee ngeen xalimba gi gëdd ko dafa daal di daw mel ni ak kënu laa ko joxoñ ca Mayumba googu sëriñ bi war na fa ak koor ba mu jeex te korite ga sëriñ bi daal di wàccaayu kuy korite maanaam kuy dundal sunna daal di sangu waaj dog kooram sol yéreem ñëw ca pénc ma ngir julli korite ngir dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye foofu ca pénc ma sëriñ bi xool na gisul kenn ca noonu sëriñ bi daal di waaj ngir kabbaar ngir julli waaye nee na bi ma demee bay waaj a kabbar te ne ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay waxambaane lañ ñoo taxaw ci sama wet su ma kabbaree wax allahu akbar ñu di ma ree su ma sujjootee ñu di ma ree su ma rukkooxee ñu di ma ree noonu la ñu ànd ak sëriñ bi di ko ree ba ni sëriñ bi jullee ba sëlma waaye nee na bi mu sëlmalee dafa daal di xutba daal di diyaale boromam ci suuf ne ko yow suñu borom woor naa sa koor gi ni ma ko digalee ba mu jeex maa ngi nii bëgg a génn muum koor te aw ma ko te su ma ko amoon itam du ma am ku ma ko jox ci la jëlee aaya alxuraan bi daal di jël araf yi wéy ko def ko muurum koor te aaya bi mooy bismillahi rahmani rahim qad aflaha man tasakka sadaqa allahu alazim sëriñ bi nag tukki boobu ñu ko yóbbu woon am na fa lu toll juróom-ñetti at yu manqué tuuti njaboot ga mu bàyyi woon ginnaaw diiru tukki bi ña nga jaxle lool ànd ak xol bu naqari waaye teewul lépp ñu ngi ànd ak ndigal yi leen sëriñ bi digaloon ñu nekk ca loolu wéy ca ñay jàngale ña ngay jàngale ña nekk ci wàllu yar gi itam ña ngay yar ña nga xam ne ñooy jàngale xam-xam itam ña ngay jàngale xam-xam sëriñ bi nag lu jiitu buy départ di jógee foofu nga xam ne mooy dëkk boobu di Jolof ma nga dénkoon njaboot gi ki nga xam ne mooy borom daaru di rakkam di maam Cerno moom la dénkoon njaboot gi lu jiitu muy dem digal ko mu sanc dëkk ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba muy dëkk yi sëriñ bi sancoon wax nañ ne sëriñ bi jamono yi muy nekk Ndar bind na bataaxal borom daaru dénk ko njaboot gi ba noppi sant ko ne ko na nekk dëkk boobu nga xam ne moom mooy Mbàkke Baari dafa toog lu mën a àggale nawet bi ba nawet bi jeex mu dem sanc ci dëkk yi nga xam ne moom la sëriñ bi sancoon ci Bawol waaye sëriñ bi jamono yooyu nga xam ne moo ngi waaj ngir dem boobu moo ngi nekk ci mujjug nawet gi ci atum Jaysasin muy 1313 borom daaru nag bi mu toggee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Jolof ca Mbàkke Baari daal di fay toog àggale fa lu mën a àggale nawet bi wax nañ ne sax nawet boobu ceddo yi dañoo yebal ay nit ñu ñëw ruur seen tool yi noonu la borom daaru tuxoo dem sanc fa nga xam ne mooy Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol googu nekk nañ fa ab diir di liggéey ndénkaan yi la sëriñ bi dénkoon itam ñu nekk ca ndénkaan yooyu murid yëpp takkatoo topp ci ginnaaw borom daaru di liggéey bu rafet borom daaru yor njabootu sëriñ bi yorin wu rafet diir boobu ñuy nekk Mbàkke Bawol nag dégg nañ fa benn xibaar bu yéeme muy benn rumeur boo xam ne dañoo wax ne sëriñ bi faatu na ba xel yëpp jaxasoo ñëpp jana xew kenn xamatul foo jëm murid yëpp jaaxle jamono boobu liggéey bi taxaw na ab diir kenn defatul dara waaye ci ab diir rek la ñu am information bu wér ne sëriñ bi moo ngi ci jàmm dara jotu ko noonu sëriñ Mandumbe taxaw gu am solo ci soññ ñi nga xam ne mooy murit yi ngir ñu topp ci ginnaaw borom daaru mu soññ leen ngir ñu ànd ak liggéey bi nga xam ne moom leen sëriñ bi bàyyi woon ñu sàmm ko dara bañ ca yàqu
sëriñ Mandumbe taxaw ci di leen soññ di dajale murit yi ba ñëpp dajaloowaat taxawaat ci ginnaaw borom daaru te moom sëriñ Mandumbe moomu moo jiite woon lim leen doon soññ moom moo ca jiitu woon ba dajalewaat murit yi ba lépp jaaraat yoon ñëpp toppat ci ginnaaw maam Cerno borom daaru moom sëriñ Mandumbe noonu la doxalee ci jamono boobu ba liggéey bépp continué waat di dox lépp jaar yoon. Mbàkke Bawol googu borom daaru am na fa lu tolloog at waaye natt bu métti ñëw dal seen kaw muy benn tawat goo xam ne dafa ñëw dal ci kaw murit yi ak njaboot gi muy feebar boo xam ne daanaka xaw na jeexal lenn ci murit yi ba kenn ci doomu sëriñ bi ci la noppaloo muy sëriñ Mouhamadou Yadaali ak juróom-ñaar ci taalibe murit yi foofu la ñu noppaloo ci Mbàkke Bawol googu. noonu la borom daaru tuxoo daal di dem ci dëkk boo xam ne moo ngi nekk ci diggante Yanka ak Mbàkke Dimbu daal di fay sanc ak njaboot gi daal di fay nekk. ci atum 1319 ku ñu wax Abdoulaye Ndour daal dina ñëw ci borom daaru andi benn bataaxal bu jógee ci sëriñ bi di ko wax ci bataaxal bi ngir mu sanc daaru Marnaan noonu la borom daaru sancee fi nga xam ne moom mooy daaru Marnaan sanc ab dëkk tuddee ko daaru Marnaan daal di fay nekk ak njaboot gi. daaru Marnaan boobu fa la borom daaru nekk ba ni sëriñ bi ñibbisee ba fekk ko fa. borom daaru it taxawaay bu rafet ci sëriñ bi ak njabootam ndax diirub sëriñ bi fàdde woon ko ginnaaw dem ca tukki boobu borom daaru saxalal na sëriñ bi ab kaamil boo xam ne bis bu set dañ koy jàng muy kaamil alxuraan ak junney salaatu mu najjinaa boo xam ne dañ koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. wax nañ ne kaamil boobu sax bi fi sëriñ bi nekk daan nañ ko jàng waaye junney salaatu mu najjinaa boobu borom daaru moo ko saxalal sëriñ bi ngir xër gu ma xër ci moom ak bëgg gu mu bëgg sëriñ bi dellusiwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. jamono yooyu itam ku nekk ci magi murit yi yaa ngi def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm jamono yooyu sëriñ Mbàkke Buso moo ngi def pexe bu nekk ngir sëriñ bi dellusiwaat ci jàmm ba noonu la sëriñ Mbàkke Buso tuxoo daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Sërif di def pexe mu nekk ngir sëriñ bi ñibbisi sëriñ Mbàkke Buso daal di bind bataaxal Cheikh Sidiya te Cheikh Sidiya boobu kilifa gu mag la woon mu bind ko leetar xamal ko ne ko sëriñ bi dañ koo jëlee fii nga xam ne mooy Jolof yëbbu ko te bay dem fukki nit rek la àndal ba mu demee yëbbu nañ ko Ndar ab diir ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yëbbu nañ ko feneen yëbbu nañ ko Ndakaaru ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yëbbu nañ ko feneen sànq nañ ko te xamuñu fan lañ ko yëbbu may ñaan nag nga bind bataaxal ki nga xam ne mooy kilifa gouverneur yi ngir ñu bàyyi sëriñ bi ndax sëriñ bi kat deful dara dañ koo tuumaal noonu Cheikh Sidiya daal di bind bataaxal jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur ne ko Cheikh Amadou Bamba moomu nga jàpp kat na nga ko bàyyi ndax ci sama yoon la nekk ndax suufi yi la ñoo bokk yoon bu ñuy jaar te itamit nit ku baax la te li ngeen njort ci moom nekkul ci moom na ngeen ko bàyyi bu jaree sax ngeen andi ko ci man wala ngeen delloo ko ci njabootam noonu gouverneur bi daal di gàntal Cheikh Sidiya pexe yooyu sëriñ Mbàkke Buso def na ko ak yeneen pexe yoo xam ne itam nettaliwuñ ko. ci noonu magi murit yëpp tasaaroo ku ne di def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm noonu sëriñ Daam Abdourahmane Lo moom ma nga nekkoon ca Ndaam ca dëkk ba ko sëriñ bi bàyyi woon waaye nekkin wu rafet la fa nekkee woon ndax la ko sëriñ bi santoon muy alxuraan taxaw na ca tem mu def ca lam man ci jàppale sëriñ bi ci njaboot gi ndax boobu njabootu sëriñ bi yëpp ci loxoom la ñu nekkoon daan fa jàngee moom sëriñ Daam njànginu sell wu rafet lu ëpp ci murit yi tamit seeni doom di xëpp ci kawam nekk mbooloo mu takk mu yor leen di leen jàngal moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo noonu la nekkee woon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndaam ci bi sëriñ bi fàddoo ngir taxawal li nga xam ne mooy alxuraan yi ba dara bañ a faat ginnaaw sëriñ bi boole ko ay ñaan yoo xam ne da koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu dellusiwaat ci jàmm ak salaam. naka noonu sëriñ Omar Bousso bu sëriñ Mbusoobe moom itam dem ca dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ca penku Ndaam noonu mag ñi tasaaroo ku nekk di wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm loolu waraloon dëkk boobu nga xam ne mooy Touba daal di nekk dëkk bu wéer nga xam ne kenn nekkatu fa benn jëmm moo fa daan ñëw ci murit yi daan fa nettoyé di ko bale di bale kër ga di ko yeesalaat nga xam ne kër gi dafa mel ni lu gent lu ñu gàddaay kenn nekkatu fa woon ndax boobu murit yi ku ne yaa ngi wut pexe boo def ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm maam Cerno itam ma nga ca dëkk boobu di Daaru Marnaan nekk fa ak njabootu sëriñ bi noonu la xew-xew boobu amee woon ci jamono boobu. jamono yooyu Cheikh Ibrahima Fall moom ma nga nekk ca Ndar di dox ay jéego yu métti ngir ñu bàyyi sëriñ bi jamono yooyu Cheikh Ibrahima mu ngi jaabante ci diggante tubaab yi ak gouverneur yi ak ñi nga xam ne ñooy commandant yi ku nekk mu waxtaan ak yow bind bataaxal ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. jamono yooyu Cheikh Ibrahima moom noppaluwul benn yoon xelam ak xolam yépp moo ngi ci sëriñ bi ci ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon muy dem ci ñoom ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu mën a ñibbisiwaat ci jàmm. waaye Ndar googu Cheikh Ibrahima sonn na fa lool ndax mbooloo mu bëri ñoo ko topp ñu bëri nekk ay macc soog jeex tàkk ci sëriñ bi ba gisatuñu dara te Ndar googu boobu civilisation bu am solo moo fa nekkoon ci ñi nga xam ne ñooy doomi Ndar ya ndax lu ñu xam mooy kuy sol yére yu set di civilisé di dox doxinu tubaab
te boobu Cheikh Ibra dafa jeex tàkk ci sëriñ bi ba talu la dox wenn doxin wu doxinu taalibe taxoon na itam ñu bëri ci dëkk ba daan ko xeex sonaloon ko lool waaye Cheikh Ibra moom jéegoom yépp mooy suuxat yoonu sëriñ bi ak itamit di dimbale ñi nga xam ne ñooy néew gi doole ni ko sëriñ bi daan defee moom Cheikh Ibra wax nañ ne joxe gi sëriñ bi daan joxe ku ñëw mu faj sa aajo ñi sëriñ bi daan jox bi sëriñ bi demee ci géej gi moom Cheikh Ibra moo leen daan jox di dajale ci ñaqam lu mu am joxe ko ngir jëmmi sëriñ bi boole ci di xar tànku tubayam ngir tubaab yi bàyyi sëriñ bi mu ñibbisiwaat ci jàmm. wax nañ ne Cheikh Ibra coono yooyu mu daan daj ca Ndar ak it dajale googu mu daan dajale murit yi ak liggéeyal boobu mu doon liggéeyal sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndar ak intervention yooyu mu doon def digganteem ak tubaab yi. ci le gouvernement France xamee ne nag sëriñ bi deful dara li ñu koy waxal yépp ay tuuma la ak ay rambaaj ak ay jaxase ci noonu la gouvernement France sukkandiku ci loolu ba lijjanti mbirum sëriñ bi ba ginnaaw bi nag ci la ñu bàyyee sëriñ bi mu ñibbisi ci atum 1320 ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. sëriñ Modou Lo Dagana itam moom itam def na ay pexeem ba dem fekk ci sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba fa mu nekkoon seeti ji ko te bërëb boobu sëriñ Modou Lo Dagana mooy murit ci magi murit yi mooy ku fa njëkk a dem seeti ji sëriñ bi ba mu fa demee bay wàññeeku ci la ko sëriñ bi waxee na ko boo demee nag ma andil ki nga xam ne mooy sama rakk di maam Cheikh Anta borom gaawaan noonu la maam Cheikh Anta borom gaawaan tamit ànd ak sëriñ Modou Lo Dagana dem ca dëkk boobu nga xam ne mooy Mayomba ca Gabon fekk fa sëriñ bi kon ñoom ñaar ñëpp fekk nañ sëriñ bi foofu ca Gabon ca Mayomba. taxawaay boobu la magi murit yi amoon ci bi sëriñ bi demee ba ni mu ñibbisee mu mel ni seen taxawaay ak seen pas-pas dafa gënoon a dolleeku waaye dara wàññeeku ci ba ni sëriñ bi ñibbisee ci dëkk bi. sëriñ bi nag moo ngi ñibbisi Sénégal ci atum Kassasin samedi ñaar fukki fan ci weeru Chaban tombeek novembre 1902 ba mu ñëwee moo ngi wàcc Ndakaaru ci noonu la jógee Ndakaaru dem Ndar am na fa fukki fan ak juróom ba ci bis bi njëkk ci weeru koor mu tombeek talaata mu jógee Ndar dem Louga googu moo ngi wàcc ci rakam bu ñuy wax Serigne Cheikh Thioro am na fa lu tolloog ñeenti fan talaata àllarba alxames ajjuma ci guddi yi la fa sëriñ bi jógee dal di rañaan dem fa nga xam ne mooy Sànna ci taalibeem bu ñuy wax Serigne Sirolo foofu la mottalee li des ci koor gi foofu la sëriñ bi noppaloo daal di fay woor mottali fa li des ci koor gi ci bërëb boobu nga xam ne mooy Sànna ci taalibeem boobu di sëriñ Sirolo bu Sànna sëriñ bi ba mu nekkee ci dëkk boobu di Sànna ba ñu woor ba korité mu tombeek alxames fa la nekk alxames ajjuma ba samedi la fa jógee gontu dem ci kër taalibeem bu ñuy wax góor mag jaw fa la sëriñ bi jógee dem ca dëkk bu ñuy wax Makka Samba Babu daal di fay fanaan ca Makka Samba Babu googu fa la sëriñ bi jógee dem kër baayam bu daw bu ñuy wax sëriñ Mbàkke Kajoor ba mu fa jógee la dem ci kër Masamba Xari Jóob ba mu fa jógee la dem ci kër ku ñuy wax Maxtaar ba mu fa jógee nag la dem ci dëkk bu ñuy wax Ñaxal ci Maxtaar Marème Silla ba mu fa amee ay fan nag ca la demee ca kër Maxtaar Samba Jóob ca Kokki Guy sëriñ ba yendu na fa waaye fanaanu fa nag noonu la fa jógee ci àllarba ga daal di dem Daaru Salaam ci rakkam maam Cheikh Anta borom gaawaan ba mu demee Daaru Salaam maam Cheikh Anta borom gaawaan daal di koy taral teraanga ju rëy sax ndax sëriñ bi am na fa fukki fan yoo xam ne bis bi set maam Cheikh Anta dafay rey fukki nag yooyu su matul maam Cheikh Anta motalee ko ay giléem mu nekk teraanga joo xam ne ànd na xër ak lépp loo xalaat ci teraanga rek maam Cheikh Anta defal na ko sëriñ bi ci fukki fan yooyu sëriñ bi am foofa ca Daaru Salaam jamono bi sëriñ bi nekk Daaru Salaam nag ña ngay wàjjal ay nekkuwaay yu jekk ca Daaru Marnaan ngir bu sëriñ bi jógee Daaru Salaam mën a dem Daaru Marnaan ca Mam Cerno mi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi ngir mu ñibbisiwaat nag ci ak njabootam mu nekk ndam lu rëy ci dënd bi di Afrique der bu ñuul nekk ndam lu rëy ci li nga xam ne mooy lislaam mu nekk ndam loo xam ne xel mënu koo daj tax na ñëpp di ndokki sëriñ bi ci ndam li mu am muy dem gi tubaab yi dem yëbbu ko jéem ci moom ba sonn mënuñ ci moom dara ñu ñibbisi andiwaat ko mu ñibbisiwaat ci jàmm nekkoon loo xam ne xel mënu koo daj mu nekkoon ndam lu rëy taxoon na kilifa yi ne ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew Mauritanie naari ñëpp di bind sëriñ bi bataaxal ñii di bind ay woy ci moom ñii di ko tagg ngir ndokkeel ko Cheikh Sadibou daal dinay bind bataaxal bu jëm ci sëriñ bi ngir ndokkeel ko te bataaxal bi moo nekk nii mu ne maa ngi sant yàlla ci tasaare gi mu tasaare lislaam ci mbégte mi nga xam ne tasaaroo na fépp ci àdduna di sant yàlla ci ndam lu rëy li nga xam ne lislaam am na ko te yàlla suñu borom jaarale ko ci sa loxo maa ngi sant yàlla ci wurus yi nga xam ne yàlla génne na ko ci géej yi mu nekk wurus yu gën a taaru mu takk ko ci loosu lislaam te wurus yi moom mooy sa jëmm ji te lislaam mooy lislaam ji nga xam ne mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkal nañ ko wurus mooy sa jëmm ji nga xam ne am na ndam bi dolleeku ci biir lislaam mooy wurus yi nga xam ne takkal nañ ko lislaam loolu itam Cheikh Sadibou tagg sëriñ bi wax ci moom wax yu am solo
wax yoo xam ne xel mënu koo daj ba noppi xamal ko ne ko lenn rek moom ma mitti mooy sore gi ñu soree waaye na nga xam ne ndam li nga xam ne am nga ko tasaaroo na fépp ci àdduna na nga xam ne sa ndam lii ndam la loo xam ne ndamal lislaam la te it ndam lu dul fay ba mukk la dal di koy tagg ñaanal sëriñ bi ba noppi tàggatoo ak moom tàggatoo bu rafet. loolu mooy bataaxal bi nga xam ne moom la Cheikh Saadi bu bindoon Sëriñ Tuubaa ak ñenn ci wàllu yu newoon ci réew mi ku ci nekk di bind bataaxal ku ci nekk di wéy ku ci nekk di tagg sëriñ bi di wax ci moom wax yu am solo ndax booba sëriñ bi moo xewoon ci àdduna tubaab yi yéemu ci moom ñëpp yéemu ci moom. mu nekkoon xew-xew boo xam ne àdduna yëpp ñoo ko doon waxtaanee xew-xew bu siiw loolu lislaam gépp di ko ndamoo jullit yëpp di ko ndamoo. waaye sëriñ bi moo ngi mel ni koo xam ne deful dara. mel ni nag koo xam ne da ngay door a tàmbali. li ndam li rëy sëriñ bi dafa mel ni koo xam ne dafay door a tàmbaliwaat liggéey bi. ndax moom dara doyul ci moom ci lu baax lépp lu mu def ci lu baax rek xeeb na ko ndax xër gu mu xëroon ngir bëgg liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca na mu waree. noonu itam ñu bari ci wàllu yi ak nitu yàlla yi tagg nañ ko ci jamono boobu di ko wax ne ko bi ngay dem wurus nga woo xam ne tagguñu ko waaye bi nga demee ci géej gi ba ñibbisi da ngaa nekk wurus woo xam ne da ngay mel xat ñëpp di gis sa rafetaay ak sa leeraay. am na ñu ko wax ne ko bi ngay dem de da ngaa meloon ni ab weer waaye bi nga ñëwee da ngaa mel ni jant boo xam ne da ngay tiim ñëpp. sa leeraay gi fees àdduna bi kapp ba ñëpp di ko gis ba ku nekk fa nga nekk mu neex la mu naqari la leeraay gi dana agsi ci yow. ñu ne ko bi ngay dem diine ji dafa lappoon ba noppi tumuranke waaye bi nga demee ci géej gi ba ñëw la diine ji yëkkatikuwaat di siikarewu di tiitaru di bàkku ci kaw lépp lu dul moom ndax siggil nga diine ci ndam li nga xam ne am na ko. diine jaa ngi bàkku ci ndam li nga xam ne am na ko. dem gi sëriñ bi dem ci géej gi tubaab yi jéem ci moom ba sonn mënuñ ci dara ñu andiwaat ko loolu itam ba tey moo tax sëriñ Mbay Jaxate dal di koy tagg jure yi dal di koy wax ne ko ma gàdd bu wér man bëj géwal sama ndënd mi te kenn nag sëriñ Tuubaa mi xëy boole ñëpp daan ba fóoree ki kaay ak ñëpp ne jàng fiy jëriñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ne moo fi daan ba ñooñ yàlla ne ñun buntu yàlla ya ñoo ko yor mu faf jaar fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan ba buuri wolof ne li ñu yor ku ko bañ du wëy mu jug romb leen ak seeni yëf ñu ne moo fi daan ba buuri tubaab it ne ñu masuwaa ji ñoo ci des mu yëmb ne gaan fit yëpp dem ñu ne moo fi daan mu xëy déggul fenn kuy bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaanoo googu lu yàgg daan. jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba. fii nag la ñuy yemale histoire bi mu des lenn ci mujjug sëriñ bi ba ni mu demee ci boroomam tabaaraka wa taala. jaar-jaari sëriñ Touba nag géej la kenn mënu koo matal kenn mënu koo jeexal ku ne da ngay tànq la nga toll lool moo tax ñu tànq lu ñu mën a barkeeloo ngir mën koo digtal askan wi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu bàyyi xel. ngir ñu mën a xam sëriñ bi ba mën koo roy topp yoon wi nga xam ne moom la xàlloon ngir ñu bañ a échec suñu digganteeg nasaraan si. ndax moom kese doy na roy waaye jarul ñuy jiggaani fenn wala ñuy xool kenn wala ñuy xool lenn sëriñ Touba rek doy na roy waaye bu mat sëkk ngir ñu roy ko ngir ñu mën a réussir. loolu nag moo tax ñu taxawal film bi ci ndorteel gi ba ci cappaandaw li te di leen jox dig daje ci yeneen film yi nar a ñëw ci yeneen mag yi nga xam ne nar nañ leen a jàngale incha allah ci seen site bi di seen production. histoire bi ñu defee suñuy gëstu ci dajale lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne seeni nettali li ñu dajale ci li ñu nettali ci jaar-jaaru sëriñ bi tamit lu wér loo xam ne dañ koy topp ba ci sëriñ bi. ki ñu gënoon a tànn nag ci histoire bi nga xam ne lu bari li ñu nettali ci moom lañu ko jëlee muy sëriñ Bassirou Mbacke Xelkom di borom xam-xam bu ñëpp rafet lu xam-xamam ki doon def nettali bi ci wax ji ci kàllaame gi nga xam ne da ko doon jéem a leeral waaye lott ci lool waaye doon ci feeñal yéenam lépp lu ci mat suñu borom la lu ci lott moom la muy Cheikh El Hadji Ndiaye di donga bi nga xam ne taalibeb sëriñ Mbacke Soxna Lo la dëkk Touba Taïf. kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje te di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yàlla nañu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke.